الفوتيو الفوتيو يا أبدا يا أبدا الفوتيو مودنا يا حب يا أبدا الفوتيو يا فوتيو يا أبدا يا أبدا الفوتيو سيد الحاجي مالنا يا أبدا يا أبدا الفوتيو تعال يا أبدا يا أبدا الفوتي الحاج مالنا يا أبدا يا أبدا الفوتي ما ودنا يا أبدا يا أبدا الفوتي الحاج مالنا يا أبدا يا أبدا الفوتي أنا ما عايز أتعال يا أبدا يا أبدا الفوتي يا أبدا يا أبدا الفوتي يا أبدا يا أبدا الفوتي ما مالنا يا أبدا يا أبدا الفوتي جرنا سيد يا أبدا يا أبدا الفوتي جرنا سيد نور يا أبدا يا أبدا الفوتي يا فوتي يا أبدا الفوتي رصيد النور يا أبدا يا أبدا الفوتي أدم عايز أتال يا أبدا يا أبدا الفوتي الحاج مالنا فكم عدو هده الولي يا أبدا يا أبدا الفوتي الحاج مالنا يا أبدا يا أبدا الفوتي سيد نور ما يا أبدا يا أبدا الفوتي جرنا سرنا وين عده الولي يا أبدا يا أبدا الفوتي سيد الحاج مالنا يا أبدا يا أبدا الفوتي مامي جرنا سيد نور يا أبدا يا أبدا ولي ولي أبدا جرنا سرنا يا أبدا يا أبدا الفوتي يا أبدا يا أبدا الفوتي الحاج مالنا يا أبدا الفوتي عمي جرم سيد نور يا أبدا يا أبدا الفوتي ما مام جرم يا أبدا يا أبدا الفوتي فوتي يا أبدا يا أبدا الفوتي يا أبدا يا أبدا الفوتي شيخ عمر فوتي يا أبدا يا أبدا الفوتي مامي جرن سيد نور فكم عدو هده الولي ولي يا أبدا يا أبدا الفوتي يا أبدا يا أبدا الفوتي مامي جرن سيد نور يا أبدا يا أبدا الفوتي وحيث ما دار دار السعد والنور وحيث ما دار السعد والنور وحيث ما دار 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 دار السعد والنور تعال وحيث ما دار السعد والنور حيث دار السعد والنور وحيث ما دار دار السعد والنور وحيث ما دار دار السعد والنور تعال وحيث ما دار دار السعد والنور حيث ما دار دار السعد والنور دار دار السعد والنور وحيث ما دار دار السعد
هذا عدو النور برقني إن الفجنة بأوى من ومذكور سعيوه في التزا بالحمد وشكوه حيث ما دار دار سعدو النور وحيث ما دار دار سعدو سعيد نور إن الفجنة محمود ومذكور وسعيه في التزا بالحمد مشهور نور وحيث ما دار حيث ما دار دار سعد سعد بالله ونور لا يفارقه وحيث ما دار دار سعد والنور وحيث ما دار جمع سعيد وعمر دار دار سعد فسعد ونور لا يفارقه كن حيث ما دار دار وحيث ما دار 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 حيث دار سعد ومدان جار سباعي حيث ما دار سعد والنور وحيث ما دار دار سعد Serigne Khalil General be ma dara dara sa'du wan-nur wa haythu ma dara sa'du wan-nur wa haythu ma dara dara sa'du wan-nur wa haythu ma dara dara sa'du wan-nur ma way serigne am haythu ma dara sa'du wan-nur wa haythu ma jerejeuf serigne babacar kasse ci tay ni nga ubbe goudi gi nga xamantene ñu ko jaglel sunu mam el hadji cherno seydou nourou tall di goudi go xamantene tay amna ne kep ku deglu tay di nga deg waye tam ku tewlu di nga ci jele ngirign ak ak mbokk yi xaritu telespectateur yi ñu ngi leen di gërëm bu baax baax ci and bi ngeen and ak television bi di DTV muy la magie de la télé tay bokku ci
émission yi nga xamantene da fay dem ci njextal wéru koor ndax xamna né tay buñu défé émission bi inshallah suba da ñu amal plateau spécial bo xamantene muy émission guddigi ak li di gamu ak émission alwasaya da ñu dajé fi inshallah suba bu 21h30 jotté suko défé malen plateau bo xamantene plateau spécial tagato lay doon ak suñu ay téléspectateurs ci jamono bi nga xamantene ñu ngi leen doon gungé ci wéru koor gi suko défé ganna wéru koor gi émission yi da di déllu wat sen ay heure normal waye du té lék lék ci biir émission yi nga xamanté ñu koy amal ci kër gi fi ñu daal di waxtane mag ñi duñu waxtane wéru koor mag ñi rek né bu wéru koor joté ba jeex dañuy baye ba dewen ñu waxtane leen dédé ñun defu ñu loolu dañu bëgg même ci biir émission yi nga xamanté ñu koy def lék lék ñu tan ci mag ñi kenn suko défé ñu waxtane ko ci biir émission yi li nga xamanté né mom mo di émission yi am ci biir kër gi kon nak non lañ leen di nuyo tay DTV muy la magie de la télé di gëreum Serigne Babacar Kassé ci ni nga xamanté né non la ubbé tay guddigi tay plateau bi nga xamantene dañ ko deglé sunu mam El Hadji Tierno Seyd Nouroutal ñu fassiyene ci waxtaan ci histoire bi nga xamantene mom ak digëntem ak Serigne Sy mom digëntem ak Tiawane mom digëntem ak Serigne Fallou mom digëntem ak kilifa yi nga xamantene ño nekk fi ci Sénégal ak kilifa yi nga xamantene tamit ño di seen ay mam ndax tay bo waxé sunu mam hein ki nga xamantene mom El Hadji Tierno Seyd Nourou sunu xel faaw mu dem ci Foutioutal sunu mam ndax moy njabot gi te fofu la tambalé té buñu wax diiné fi tay ci Sénégal wax dëgg Yalla faaw ñu délo ñukël suñu mam joju nga xamantene mom mo disparaître comme niñ ko waxé dans les falaises de Bagndiagara ba mu néwé ba tay anamu waye gëm nañ né tay guddi gi nga xamantene ñu ngi koy waxtané ki di suñu mam El Hadji Tierno Seyd Nourou xam nañ né suñu mam Omar Foutioutal mu ngi fi ci plateau bi tay di nuyo tay waye plateau yi comme niñ koy défé dañ ci and ak tay ki nga xamantene mom mo di soxna Awa Badji ak ki lé di Tidiane borom Pinal Lady mënu ñoo def plateau bi teru tok ci plateau bi hein su ko defé ma nuyu rek Awa Badji nuyu na la ah nuyu wat na la ah lënd yi dafa sori trop quoi lënd lënd na la no lënd ba lënd dafa sori fokk ñu koy jégante di ñëwaat ci bir semaine bi ma lay fay Yves di nuyu rek téléspectateur rek dalal fi suñu invité waye également bok ak Pina Lady wi xamné wo mom ken mu def plateau bi dal té Tidiane du fi nek mënu nek mënu nek c'est un grand plaisir rek di téwaat fassiyene jakarlo ñi nga xamne ñoo di téléspectateur yi dañ leen di nam nax leen di ba leen dafa sori waye mbekté la tamit di féké sa suné ñi waxtané suñu ay mag yu bax ñi nga xamne rek modi suñu ay référent Sénégal mom danaka ben bop la rek ken mënu ko xar té kër diiné bo dugg rek da fay melni yow fi nga bokku nax fiexté bi ngay am suñu waxtané ki nga xamne mo fa bokké kon tay mom xamna ni guddigi mom dina ala dawmé comme guddigi gu nek rek ñu koy défé bu wér koor gi tambal lay gune bu nek tay dinañ ci jëlé li nga xamné mo di ndëriñ jëlé mo di xam xam Yves mu ngi nonu ay ci tay guddi gi nak ki nga xamantene mom la njabot gi famille bi yabal tay mu ñëw waxtane suñu mam Tierno Seyd Nourou ngey su waxtane ngeen xamne ki di waxtan warna waxtan ci famille bi ndax buñu ne tay Tierno Muntaga jibi kelli kuko xam xam ko ci famille bi kuko xam xam ko ci waxtan kuko xam xam ko xam xam bi nga xamantene mu ngi koy doxé ak yar gi nga xamantene tamit mu ngi koy doxé loolu la fam solo ci boy waxtane ñu ni mel motax tay mom daf ñu defal honneur bi tay famille bi nak yabal ko pour motax dañu am mbekté tay dalako ci plateau bi mais bala may ñew ci Tierno Muntaga jibi kelli ñu dalal Tidiane borom Pinal Lady et je rappelle que tay émission bi yeb machallah mom moko coordonner lolou moy wone tay DTV c'est la famille boy def yenn émission yi sa xel da fay dem ci kenn koku bu ci démé rek na la wor né na sa xel dal ndax li nga ci bëgg yeb dana ko mo rax tay émission bi xamna du yomb tay comme niñ koy waxé waaw Yves may ma lay nuy bu baax mo nuy ñuma bokal plateau bu ma santé yalla julli ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam di tedd ki di balu ñepp ak ci welu koor gi ñaan yalla suñu borom yalla ñal defal jamm dafa suturu ci barke magni may content na trop bokk ak yow plateau bokk ak Awa Badji plateau bokk ak yow Muntaga Jibi Kelli ak suñu Fred bi ex legi ñi waxtane ko xamni ci rew mi wala ci Afrique mu Tierno Seydou Nouroutal Tierno Seydou Nourou Cheikh Oumar ko da dem tar Sidi Boumou Njangto Halwar tay ken mënul wax diini Sénégal waxul mamam Cheikh Oumar wallahi wallahi fi mamam tegon tankam mom fofu tankam mom Tierno Seydou Nouroutal mu nekkon nitu yalla ki nekkulon yalla yalla nekkal ko nitu yalla da ngay nekkal yalla yalla nekkal la mom Tierno Seydou dafa nekkulon yalla yalla nekkal ko demono ñu bañu tuddé ko le marabout de l'Afrique occidentale française de l'AEF ndaysan jamono
kuy mu massé won jamono yépp xam nañ ko koku lañuy waxtané tay tay mom ala dawmé la wala sey nour cheikh oumar kenn du mom ci rew wallahi kenn du mom koku ala dawmé la ala dawmé ba paré contane nañu jeur fa tidiane contane nañu yow tam ci tay ni nga ñëwé c'est la première fois ñu bokk plateau depuis que wala ñu bokk kër gi donc ci melni da fay baax ñu dajé waxtaan ah ko ci nek rek lang ci wara wax nga wax ko ci ah ak lang ci wara def tam nga def ko ci donc contane nañu mais ki nga xamantene mom sama bras droit la ko tuddé muy seigne modou mbou ah mom di talibé cheikh ahmad bamba khadimu rasoul waye bok ci kër yépp ndax fepp fu mu dem rek akane fofu la bok donc mom ci yu melni ah suma ko gissé sama xel da fay gëna dal ndessal DJ if ñu ngi amane bekti bu baax di bok ak yow jotaay ñu ngi lay nuyu julli ci yenente bi sallallahu alaihi wasallam sante cheikh modou bamba ñaan cheikh mohammedul muntaka mu yagg fi lol ci and ak wé amin yalla may ko ndam ci liggéey bi muy liggéeyal mamam amin way waye ñaanil tam khalif généraux yi ci réew mi yépp serigne babacar si mohammedul mansour ziar ko ñaanal ko ñaanal cheikh al bekay bu cheikh abou mohammed kunte ndiassane waye ñaanal cherno omar bashir xamni tay moy khalifa keur ci cheikh omar al futiyutal nuy cierno madani ay nuy cierno cheikh nga xamni tabarakallah ñoo bokku dekk fele ci wakam muy taw khalif bi ñu nuy ko ziar ko te amal na lu mbekt bu baax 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 am jotay bo xamni ki ñi waxtane yakarna cheikh madi tidiane wax nako ndax cheikh omar ken munta waxtane mag ñi fi nek tutuduko ndax ko fi nek rek mo la feñal wallahi deug waaw mo woné lèr gi waaw woné wax ni mi ngi ñew waaw wax la ci xew lepp ak yeneen ci ëpp këru diiné waaw mom nak nit la woon ko xamni cër bi ko yalla joxone wilaya ji mu amé woon yakar na kër go tabbi ci réew mi ci Sénégal muy këru diiné da nga feñal liggéey cheikh omar fotu ci kër ga wala nga waxtane da xamni indi nako fofu aw rawati ki nga xamni nak seydou nourou nga xamni legui rek bimay ñew ma ngi deglu discours bimu def kërok bi lamine gey fato ndaysan ca teway bobu nga xamni kilifa diine yep teof ñu wala abdou aziz daba ak ñeneen discours bu fa alhadji abdou aziz daf def ak alhadji abdou seydou nourou nga xamni kilifam la won kilifam la ko defon te seen digeenté ñom daal mom la won ak mam alhadji malik nga xol ñaari kër yoy tabarakallah nga xamni teewon fi leni ke cheikh amadou fotiou ñom ñoy seen serigne ñi mëno def dara te ndigal bayiko motax tay ni nga teje jotay bi man fa xawma kula xalatal waye yow da nga baye ban waxtane wa ba nopi nak ñu dogu indi cheikh omar ki nga xamne da feñal ñepp nga xamne nak mo feñal ñepp ñu waxtane ñi fi nek ñepp ba pare ne dama koy teje ki feñal ñepp mu ngi non day war na day war na motax yeen mu ne joju yalla na wacc ci adina bi ba mu tasaro ñu jëm ji nga xamni tabarakallah cheikh muntaha jibi nga xamni mo ñu wara waxtanal ci gor gogu waye nuy soxna wa tabarakallah bokkat ak plateau way ñi tag yenen ci walay salatu wassalam serigne babacar kasse waaw serigne babacar kasse ñu kar muy nit ku baax tabarakallah momi don jambar ñi diko setan ci plateau yi muy tag yenen ci walay salatu wassalam ñu ngi santat bu baax deglu nak xamna ni invitation bi ñu invité won dogo ndeysan mo dis mo waral ma xawa tan tuti non la du ci ñaka ha ara ko mo yobale waxtaan yobale wa d'accord ay ci mu ngi non kon nak suko defé ñu nuyu cierna muntaga jibi keli suko defé mu nuyu ak mbokk yi xaritu téléspectateurs yi bala ñew ci waxtaan bi am nañu mbekté tay comme niko seigne modou bu wax ñi fi nek ñep gor gi mo len feñal kon mënu ñu waxtane ñi fi nek té duñu waxtane gor ñu lay dalal a'udhu billahi samiyul alim minash shaytanir rajim bismillahir rahim الحمد لله الذي أرشد من أراد به خيرا إلى سلوك سبيل الهدى وملأ قلبه بنور التوفيق ولم يجعله مقابلا ولا معاندا والصلاة والسلام على الحبيب المحبوب سيدنا وعمدتنا في الوصول إلى الله محمد الكامل المحبوب وعلى آله وأصحابه الذين ساروا في نصرة هذا الدين سيرا حثيثا رضي الله عن القطب المكتوم وصاحب الختم المحمدي المعلوم شيخنا أبي العباس مولانا أحمد التجاني المرحوم سقانا الله من بحر فيوضاته بأعظم الكؤوس والأواني ورضي الله عن خليفته ووارث سره سلطان العلماء وعالم السلاطين المجاهد الكبير مولانا الحاج عمر بن سعيد الفوتي رضي الله عنه وأرضاه هو الذي فتح
وكسر الأصنام والأوثان وأنار القلوب أبدان وطهر السرائر والأعلان له سيف ورمح حسيان يجاهد بهما المارقين عن الشريعة المحمدية وصيف ورمح معنويان في علم الحقيقة وأسرار الطريقة التجانية اتفق علماء عصره وأولياء قطره على أن الزمان لم يسمح بمثله وحق لنا أن نقول فيه قول الشاعر القائل حلف الزمان ليأتين بمثله حنثت يمينك يا زمان فكفري ورضي الله عن حفيده ووارث سره سلطان العلماء كهف اليتامى والمساكين والفقراء مولانا الحاج سعيد بن محمد النور ابن شيخ الحاج عمر بن سعيد رضي الله عنه وأرضاه ونفعنا بألومه وفيوضاته وأنواره وقال فيه بعض معاصرين له إني رأيت ذوي المكارم في الورى ما إن رأت عيني كمثل سعيدي شيخ إذا ذكر الكرام ذوي الندى فز منهم كان بيت قصيدي رضي الله عنه وأرضاه ونفعنا بأنواره وعلومه وبركاته أما بعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام مبوكي جوليت نيونغي نيو مبولم كنيو تيولو سي جامونو سي تلفزيون دي تي في نيو سينيغال ييب نيو ادنا ييب نيونغي جوتال سي جيتال سي نيو يي كيغا خامني موي خليفة تاي سي كير شيخ الحاج عمر بن سعيد الفوتي سنيو سيرين شيخ محمد البشير ابن مقا ابن طه ابن شيخ الحاج عمر بن سعيد نيكوي نيانال يالا سبحانه وتعالى يالا مايكو فان وغود لول تي اندك وير بونيو كو نيو دانيو نيو دومام نيغا خامني مكو نيكال في سي دكار نيكوي داكانتلي خادم الحضره العمريه موي لو سيرفيتور دو لا كوميونيتي عمريه اي دو الاسلام موي شيخ رمضاني ابن منتقى ابن احمد ابن شيخ الحاج عمر بن سعيد الفوتي بونيو كو نيو دانيو دانيو نيو ركام كيغا خامني موي mo ñu yebal ñu ñew fi waxtane gogu tedd gogu mu cheikhou makki ibnu muntaqa ibnu ahmad ibnu muntaqa ibnu cheikh alhaji umar buñ ko nuyo nuyu rakam imamul hadara ki nga xamne moy imamu juma cheikh alhaji umar cheikhou sa'id ibnu muntaqa ibnu ahmad ibnu muntaqa ibnu cheikh alhaji umar alfuti ñu jaare ci ñom nuyu mbollem kuy njabot cheikh alhaji umar aduna bi ndax cheikh umar radiyallahu anhu international wallahi mo xam njabotam fi ci senegal fele ci mali nigeria le te soudan bala al mamlaka al arabiyya saoudia bo fa deme njabota mo fa ba ci aduna bi yepp fu njabot cheikh omar nek ñu ngi lay nuyu di le ziar di le wacce sa wacce way di nuyu khalifa general de tidiane serigne babakar si mansour ndax ki ñu waxtane tay serigne am la khalifam la leppam la tabarakallah diko nuyu diko ziar ñu jaar fofu nuyu kep kuy khalifa general ci rew mi ak kep kuy taxawu diina ci aduna bi fo mën ci nek ñu ngi lay nuyu di la wax ci sa wacc way di nuyu ñi ma bokal plateau bi DJ Yves ndaysan jërëjëf soxna fawa soxna wa cheikh amadou tidiane mi nga xamne sama mbokk la ndax ñoo bokk ben village muy dëkk fele ci saaru ndogu di nuyu kilifa bi seigne modou di nuyu ñi ma andal sunu xarit sunu mbokk seigne babakar kasse nga xamne tabarakallah muy tagkat yonnati bi sallallahu alayhi wasallam bu mag lool mom tabarakallah ci njabot gi la bok ndax cheikh muntaka tal yeesal nako ci tariqa tidiane donc mom du fi gan waye ci la bok buñ ko nuyé dañu nuyu mbokk ñu andal suñu mbokk di xarit tafsir hamid wéré ñep ko ci hadara bi parce que ñu rak ci en alsan kilimi ñu andal tabarakallah nuyu nañu mbolem kep kuy sénégal ak ñuy sétan di ndekkel julli ñi nak ci wër wu tedd wi ñu nek tabarakallah ñu nek ci fan yi nga xamné ñoo gëna for ci wër wi di ci waxtaan yi goor yalla gu tedd tabarakallah wéru koor dafa doon wér bo xamné yalla daf ko tann ci wér yépp téral ko waye it yalla tann julli ñi téral leen ci wér yalla téralé la wéru koor alquranul karim gën nga bax ci téré yi gën nga réc ci téré yi ci wéru koor la wacc ci biir wéru ko yalla yëkëti drapeau l'islam yëkëti ko bo xamné dootul wacc ba aduna jeex moy ci xare badr ci wéru koor la mëw naka non nit fathu makkah bi nga xamné julli yépp ñoon lañ mom lañ doon xaar mu ngi amé ci wéru koor yalla teral na julit ñu ci wéru koor julit bu ci jëf sunna dañ koy fay farata fayu farata bo ci jëfé farata yalla ful ko ay yoon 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 ila ma sha Allah yalla teral na ci julit ci guddii gu nek ci wéru koor yalla dana tan ci xéetu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xamne dañoo waron dem safara mu tan ci 60000 personnes juroom benn fukki junni mu ne ñi de tan na len dematu ñu safara way aljana lañu jëm lolu guddii yépp ci wéru koor ndaysan bu déme ba guddii gu mujj ci wéru bi yalla jël limu gorale ci safara mu ful ko fan wéru yoon
ñom ñep mu goral len ci safara yalla yalla bo lañu ci ñoon ci barki ki ñu waxtane cheikh seydou radiyallahu anhu tabarakallah lool mo do nuyu contane nañu jerejeuf cheikh muntaga jibike li ci ni nga tay tambale waxtan bi waye tamit ganna ubil nañu ubi bu neex dañ koy mom tam mu nuyu téléspectateur yi serigne babacar kasse ah su ko defé nga nuyu téléspectateur yi comme ubi nga ubi bu neex ñu bayila nga nuyu leg wa tabarakallah assalamu alaykum wa alaykum assalam ta'ala wa barakatuh mangi nuyu mbolem téléspectateur yi diñu sétan fep ci adina bi tabarakallah di daana yoy mom mën nañ ko sof ci niro cerno muntaga rek ndax ñun ak mom niko arab yi di waxe izil hadra wahida ño bok hadra bi ñi mu nuyu ñepp war na len nuyu kon mën nañu doylo nuyu rek deug la xana ñu seppi ci rek ñaar kenn ki moy mang koy wax ci bir way wi moy suñu serigne di khadimul hadrat al malikiya di khalife general de tidiane di suñu lepp serigne babacar sy mohamdul mansour ndax liñuy gatt ay at xam nañ ni cerno saadu nuru tal mi ñuy waxtane moy serigne nañ wax nañ ni moko def talqin moko jox wër ci tariqa tidiane kon nak ñun tay suñu serigne lañu waxtane tabarakallah di nuyu cerno madani muntaka tabarakallah nim ko waxe alaqa bimu waxe nañ ko cerno muntaka tal waye nak di nuyu senegal yeb bayiwu ñu kenn di nuyu serigne modou mbub di nuyu dj yves yoy ñu ngi lay nuyu serigne tidiane soxna aw ñu ngi koy nuyu baaxa baaxa baax waye nak di nuyu spécialement suñu ben serigne di suñu soppé di suñu xarit xamna mu ngi sétane mu cheikh omar kan borom miroir de l'islam muy sama serigne la ndax suñu setu serigne lay denc setu sayyid alhaj malik lay denc waye nak diko bax di suma xarit fi ma tok leg rek mo ngi yone message dafa tukki waye nuyo baangi nonu serigne bi mang koy togn nako sa turondo lañu ubbe tay mo cheikh omar di nuyu ñima andal ñep nak sayyid alhaj malik ñang dañ may sa kasse sama mag lañu bokk nday ak baye amadou fall ak hajj ma dikke ak mbollem groupe sop seigne babacar kasse yep baye ñu kenn ndaysan xamna ñu delu kaddu ci bassine contane nañu jërëjëf seigne babacar kasse tay yow ya ñu gungé ci waxtaan wi nga xamantene duko fasiyene waxtaane goor gu yi ngeen gis non ci photo bi muy sunu mam cierno seyd nourou mu nek ko xamna xamnaane tay tidiane buñu ko waxtaane rek Senegal dinañ na waxtane ngeen ko jara waxtane ci waxtane bi nga xamantene dañ ko ko fasiyene waxtane duñu ko waxtane te jaaruñ ci buntu bi moy ci mamam waaw damay ñëwaat rek comme ni nga waxé sank moy Elhadj Oumar Tall comme ni ma kay wax Elhadj Oumar moy prince du savoir et il est prince du savoir il est adepte de la sunna doublé de soufi de mystique il est illustre propagateur de la tariqa tidjania cheikh omar kodane mbay seliman sire samba dembali moutar sire bubu ñam bo bi muy wax bu ngey moy yeng moy tal keur yeb wallahi misal yeb Elhadj Oumar la nek nitu yalla ki yalla may lo xamni ci xam xam may ko won ken may ko ci dara ju lo xamni may ko won ken may ko ci maxam lo xamni may ko won ken mom Elhadj Oumar Tall buñuy waxtane Elhadj Oumar ba ñew ba ci tay waxtan bi tay mu nek cierna seydou tay lolu nga xamni tay limay wax ala daw meela cierna seydou nonu nourou tall mi ngi gani ci aduna entre 1862 1864 nenañ 1864 bu muy gani ci aduna année bobu la Elhadj Oumar disparaître dans les grottes de Banjagara ci deuk ci région bu ñuy né Nioro ci deuk bu ñuy né Muña fofu la cierna seydou gani ci aduna cierna seydou nourou tall yalla may nako mu maîtriser la très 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 tôt si fann yep li borom xam xam wara jang rek cierna seydou nourou tall jang nako ku ñuy waxtane goor gu bax ji jangana fanu joge non la fi joge fofu dem bogge fekk ji ben magam Ahmadou Muntaga moy papu ñum cierno Muntaga Ahmadou Muntaga Cheikh Omar mu nek ci université jang fofu ci université ben borom xam xam bu mag bu tuddu cierno Ahmadou Martar Sangobe nek fu lu yag mom cierno Seydou Nourou Tall tay buñ koy waxtane mom xamna cierno Muntaga Jibikel bu ci duggé xamna Sénégal tay mom day toj koku nit yalla bo mo fekke won lu bari ci Sénégal ndaysan ak les porteurs de pancarte buñu taxawé fi bu général de Gaulle ñëwé fi place de l'indépendance le référendum du 28 septembre 1958 oui ou non mo taxaw néku de Gaulle jox ñu suñu indépendance waaw lo motax ñu tuddé ko won le marabout de la F Afrique occidentale française
kon nak Thierno Mountaga Djibikeli da waxtan bi deja ubbe kuna tay buñu bëgge waxtane tay goor gi kan mo doon goor gi Thierno radiyallahu anhu ardaahu wa nafa'ana bi ulumihi wa bi barakatihi wa anwarihi ben goor yalla la won bu yalla baxé won aduna bi yépp ndax international doon goor yalla bu yalla baxé won afrique doon goor yalla bu yalla baxé won senegal d'une manière spéciale tabarakallah buñu né ash-sheikh serigne bi ma'na al-kalima moy cheikh seyd nour bu dañu ñor tout waye serigne deug moy cheikh seyd nour ndax serigne dafa wara fess tepp ci yalla ma'rifatu billah wara fess tepp ci xam xamu zahir moy sharia qur'an ak hadith serigne wara tepp bi xam xamu batin di lasrar cheikh seyd nour radiyallahu anhu ñi wet yi mala tuddal fo ci ñew fekk geej la fi waye yëm ci cheikh seyd nour radiyallahu anhu don personnalité bu rar ci aduna bi comme ni mamam cheikh alhadji umar nekkon ku rar genn goor gi ñu wax mohammed ibn abbas dekkon gi ñu don bu yeme neena inni ra'aytu dhawil makarimi fil wara u bena ko sank ma in ra'atni ka mithli sa'idi mu ne gis nañu tedd ñu bari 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 ci aduna bi waye sama beut yi musta teggu ku melni cheikh seyd nour ndax cheikhun moy serigne bo xamni idha dhukira al-kiramu dhawun nada ñu bax ñu tedd borom may bu ñeen tuddé mom cheikh seydou kanat bayta qasidi mu melni baytul qasida ñi jang xam xamu arud dañ koy xam moy so bindé qasida ba nopi dana am ben woy bo xamné mom moy taral woy bi woy bi nga xamné mom mo ëmb woy bi yépp mom mo yor valeur qasida bi cheikh seydou nak su fekkon sëriñ yi mu dokkon ak jamono qasida lañu mom moy baytul qasida bi eske nak non la cheikh seydou nekké won ku social ma ngi ñew ci judd bi inshallah nek ku social ku yeme tabarakallah mom ma don wax mo don wax ni kurus ak sajada ak julli lolu jamu yalla jigen la way jamu yalla goor deug moy da ngay def lolu ñuy def kurus bi ak sajada bi way nga genn dem ci terrain bi fekk ko am ku nek ci kasu ñu togn ko nga genné ko ku am ko xamni am nga lila metti nga fexé taxaw mom la serigne babakar sy radhiyallahu anhu kharitam ba di junju ci daliya ba mu ne cheikh seyd nu tarahu kamithl bayti ka'batan ka'bata rabbina idha ja'ahu yawm at-tawaf wufud fa kullun ala ma ja'a yahmadu rabbahu yusa'iduhu samhu al-asil wajud mu ne so ci keparu cheikh seyd nu dafa lay fatali al-ka'batu al-musharrafa ka'ba gi fofay so toge cheikh seyd nu da ngay fatali ka'ba ga ndax ka'ba ga ay nit yu bari dañu ñew di wër kaaba gi di ñaan yalla ay soxla yu wuté naka non su ñëw ci képaru cheikh seyd nour no ngay féké ay nit yu am soxla yu wuté ñi dañoo fébar wala seen njabot fébar ñu bëgg ku leen fajj té amuñu moyen bi ñi dañu wut dépasse ñi dañoo indi ay masail al fiqhiyya di gaganti ko cheikh seyd nour lool yit xam xamu batin waye xamuñu non la nekké geej ci xam xamu sharia ñi dañu ñëw am ay seen mbokk yo xam ngeen tejj ñu bëgg leen génné kasso waye yépp cheikh seyd nour daf leen taxaw bañu faté lool motax seyd babakar ne fa kullun yahmadu rabbahu ñom ñi ñew ci cheikh seyd nour am ay soxla yu wuti kep ku fay joge ba nga la fa joge da nga sante yalla lutax ndax yusa'iduhu as-samhul asil wujudu ndax cheikh seyd nour ci tab gi ak ci mbax mi dana la taxaw ba nga fatte li la joton rakam al-hajj mansour ibn sayyid al-hajj malik fedeli lolu mu ne cheikh seyd nour wal ghaws mom moy ghaws ba in ja'a amru bi 'azimatin wa suddat lahu al-abwab tara manamu Cheikh Seyd Nour mom moy ghaws yi moy xetala kon jangale yi ghaws mu nga ko firi ci ñaari maana benn may bi moy li ma wax sank mu don ko social ko xamne ko am jafé jafé bo ñëwé ci mu xétal la waye mu nga ko firi benen maana bu gëna sori lool moy borom maqam ghawsaniya ghawsiya sufiyan kay awliya wi dañ koy wax benn maqama la bo xamne jam ju nekk ba andu bi soso ba legi ba andu bi tukki day am ku ci tok ki ci tok yalla day terale kep ku yalla nara xetali ci aduna bi daf koy jaarale ci yow mu don sa teranga muy maqam bu dis lol bo xamne ñu bari buñ ci toge duñ ci yag waye bo wacce maqam bi bo faato legi legi ci même minute bi ci même seconde day am kulay wut cheikh seyd nour togo na ci maqam bo motax ibrahim dad waxon ko ahmad ibrahim dad ya sahibal waqt mashhudan fadailuhu qutb az-zaman alladhi yahwi al-karamati anta alladhi nilta ma nalu bi ajma'ihim wa nilta ma lam yanalu min maqamati mu ne mu wo ko ya sahibul waqt yow mi nga xamne ya borom jamono yow mi nga xamne yalla yow la yalla deng sa jamono bu yamu ci mu ne qutb yow mi nga xamne ya qutbu zaman ci sa jamono yow mi nga xamne yow ya ngi lak ay karama yu mag mu ne xamal ni yow ki nga xamne
lak nga li awdi yaay lak ñom ñep waye it yalla yokal na ci leneen luñu amul nga lak yep dajé ko ndax cheikh oussain nour nimu amé yalla tabarakallah nimu amé diiné non la ko yalla tagatalé aduna bi lu ko neex tabarakallah jëf ci aduna bi yalla tagal tagatal nako lool mu koy def motax li firna ci ghawsaniyé bi togon na ci amna benn talibeen biñu wax alhaji mohammed moussa li ci daara halay bi rahmatullahi alayhi muy wali yalla bu tedd cheikh oussain nour waxon na ci mom man alhaj mahour moussa kesse doyna ma talibi no muntega kesse doyna ma dom alhaj mahour moussa mom bokon na ci wali yalla ci jamonom dan na gis yonnati bi sallallahu alaihi wasallam face a face jahratan ci rudul nelaw maqam bu kawela mom amon nako ci cheikh oussain nour moko defal talibi cheikh oussain nour mom muson na genn di tukki di dem khay ci mari ci yoon bi mu deg ben hatif rabbani ben système de communication bi yalla di def ak jamam yi awliya yu tedd yi amna ñu yegg ci maqam bobu leg leg da ngay tok deg baat buy wax ak yow te do gis jëm ji hasif bi ne ko yow alhaji ahmad musa li xamal sa serigne cheno seydou nour tay yalla fay nako ma xal nako maqam ghawsaniya ndax limu xam maqam bi nimu toll ñu bari tok nañ ci waye seen dundu yegul ginaaw ban ci toge mu tok mom alhaji mom musa ci souf di joy tok di joy yalla dogal mu dem ba ci kanam mu continuer tukki bi ba mu demé bala ba muy waji duggu xay mu deggal benen hatif rabbani ne ko cheno seydou nour sa serigne yalla fal nako maqam bi waye dina ci yag bu mu wax ko dir bu mu ci nek motax cheno seydou nour kuko xam ak koko xamul ci jamonom mom mo nekkon ki jamu yalla yalla diko jaare ci mom ngay ko wala ñak ko yek ndax maq bi mo yeme bo ci nekké mën nga xétali nit bu nek amérique nga nek fi ci sénégal té mom du xamni yow la té du xamni yow la lég lég mu assané ko sérigne walen wayé nak yow mi tok ci maqam bobu yow ya jëf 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 muy lu yémi lool dëgg la wala ala yaqta shaytu shadatan salata jalaka allah qala huma mu الحاج منصور نانا جرو سعيد نور تال ولا غرو عني قد جئت شادة ثلاثا جزاك الله قال همامه الحاج منصور يوكو شيني شيرو سيد نور بنا بوم وخي موي غوسو بي مون طبيب داء في الشرع ماهر ولم يحظى في صيد الفنون سهامه مون سيد نور موي طبيب دكتور لا docteur la buy faj xol yi waye di faj jëm yi bo ñëwé ci mom sa xol am fièvre yo xamné mëna da ko faj ba doto yek dara nga yek sa borom comme ni nga wara yegé waye it bo ñëwé ci mom am fièvre tawatu yaram bu la ñaanalé wala bu bindal alquran boko jëfëniko nga wër waye nak fi shar'i mahirun waye mu doon ku raw ci xam xamu sharia mom la ñëkke jang dañ ci ñëw inshallah ñu bari dañu yaakar ci rasul nur xam xamu batin la am xam xamu lasar xam xamu haqiqa ak yu mel waye xam xamu shari'am mën nga wax ni mo ëpp doole sax ci xam xamu batinam ndax neen ci yow ci téré yi mu talif ci xam xam yu gëna kawé ci la ta boy waxtane nik nak tabarakallah yoon na nga wax fu mu judd wallahi judd ak kañ la judd ak fi mu jaar jaar jaaram cheikh oussain nour radiyallahu anhu mo ngi gani adu ci 1864 comme ni ngeen ko xamé naka jek borom daraja yu mag yi ci aduna bi bo mu aduna bi soye ba légui dañu am tabarakallah ikhtilaf moy wouté ci sen juddu ñi wax li waye ñu bari japp nañu 1864 mom la gané aduna mom cheikh oussain nour fele ci mari dekk bi ñu wax moña moña 1864 bobu non ci la mamam alhaji umar al-fouti radiyallahu anhu ci la lako waaw muy junjju bu mag muy wone ne cheikh umar al-fouti radiyallahu anhu lakuna cheikh ñewna waye ci chance yi cheikh umar al-fouti juddu wana moy batin bi bo moy batin bi cheikh umar fouti radhiyallahu anhu lakuna ci zahir waye ci batin cheikh umar fouti juddu nan ndax tabarakallah mom ben copy kole la ci cheikh hadji umar fouti ci lepp nak dinañ ci ñew inshallah ben shair waxon na lu melni ci ben njabot nujumu samain kullama ghara kawkabun bada kawkabun tahwi ilayhi sahaibu lolu yalla defal nako njabot cheikh umar fouti dañu melni bidew yi nak ci asaman sa yu ben bidew la ko benen bidew dana feñ yi ci dess wër ko ni cheikh alhaji umar fouti wu la ko non la cheikh seydou nour feñe njabo cheikh alhaji umar yep wër cheikh seydou nour mu dem sen jitt mu ngi juddo ci moña ni ma la ko waxe ci 1864 way juroom bu goor mu ngi tuddu nouru cheikh umar fouti
nuru bobu cheikh malou fouti radiyallahu anhu moy wayjuram moko jur kon mom cheikh na seydou nour directement ki setu cheikh malou fouti directement la cheikh malou fouti mo jur rek wayjuram bu gor bu basharatan wayjuram bu jigen mo ngi tudd aimis aishata kamisaxo mo ngi dokon fele ci mari cheikh na seydou nour ciosanam li ñuy wax tay integration africain dang ko gis ci juddom ak ci nimu magge ndax cheikh na seydou amna ñetti tank yu wuté yu bokul amna tank senegal fi am tank nigeria way am tank mali tank bi mu am ci senegal moy cheikh na seydou nour wax na la bayam moy nour nouru bayam moy cheikh malou fouti dekk fi ci senegal ci dekk bi ñuy wax halwar way nouru bobu nga xamne moy bayu cheikh malou fouti cheikh na seydou nour way juram bu gor mu ngi way juram bu jigen mu ngi tuddu rahmatullah bint mohammed bello rahmatullah bint mohammed bello bobu bour la nekul won nekon ci nigeria soko topé mo ngi bok ci descendant ousmane fodio moy jihad kat bu mak bu nekon fofu ci nigeria moy benen tank bi ñettelu tank bi moy mali yow so topé ay tankam wala ay mamam mo ngi lay yobbu ci ki ñu wax sinjata kayta sinjata kayta moy don lam ben bour bu siw nekon ci mali ci dekk bi ñu wax galé ay mamam fofu yaayu seydou seydou ay mamam nekon nañ fo ci ben royaume nekon nañ fi ay bour 9 siècle bu tégal ay at jurom ñenti téméré at ak yu ték bu bour lañ nekkon fofu ci tank colonial la mbir mi yakku kon so xolé cheikh seydou nour ci ñett tank yépp ci way jurom bu gor sang la fa don na fa xam xam ci way jurom bu gen sang la fa don na fa nguur motax ben gor waxon ko cheikh seydou nour soko xamul moy man warasal ilma min ajdadihi li abin waye man warasal majda min jaddatihi al-awwali warista bil majdi fardan thumma zidta bihi hatta warista bit ta'sib qad khassaka Allah fi dunya bi manzilatin la tustafad wa la tuhtad bil hiyal mune cheikh seydou nour yow cheikh seydou yalla mayna la donu nga xam xam ci sa walu mam bu gor ndax cheikh seydou nour xam xam borom xam xam la bayam nour borom xam xam la mamam cheikh marou fouti borom xam xam la waye ki jurmam cheikh seydou nekkon fi ci halwar borom xam xam la bu mak lo tax mu ngi genné ci université wu pire université bu pire tabarakallah kilifa yu bari sang yu bari ci rew mi ku ci newulit sa serigne genné na fa waaw ci hada mal far tabarakallah mom cheikh seydou mom bayu cheikh malou fouti mo nek mo ngi bokkon ci premier promotion bi ñekon genné fofu ci université bu pire motax mom cheikh seydou don na xam xam ci walu wayjuram bu goor waye don na ay nguur ci walu wayjuram bu jigen comme ni mala ko waxe sank goor gi ne ko qad khassaka Allah fi dunya yo cheikh seydou xamal ni yalla jagne la la ci aduna bi manzilatat bo xamne la tustafadu wala tuhtadu bil hiyal ken mun ko am ci ay pexe waye da ngay liggey am ko dajje tabarakallah mayu bi yalla cheikh seydou mom dan na wax li ma am nek doomu cheikh marou fouti wala seta mayu mako waye dama ko ñak di ngo gis ci jaar jaar lutax mu koy wax moy soñu talibe yi xam ni mbir yi yombul ak lo nak doomu sang ak fo mën ti joge waye liggeyal ko liggey yalla fay la bi qadri al kaddi kem sa ni nga sonne ni nga amé di nga sop ghaibu sa'idin nuri anni bi tarfatin jahannam qal sa'ir wa qudu serign babakar si malin nena fa ghaibu sa'idin nuri anni bi tarfatin جهنم قلبي والسعير وقود لكل محب للهوى ألم نوى ولا سيما مثلي سعيد ñew ci kanam su soobe yalla cheikh seydou nour waxna la ni mu juddo ak ñan ñoko meññi ginaaw bo mu gagné aduna tabarakallah mo ngi mag ci kepar wayjuram bu jigen ak wayjuram bu gor bo mu deme ba am 6 ans juram ben at tabarakallah wayjuram bu gor dugal ko dara muy jang ni doomu soxna yep di faral di def tabarakallah nga tambale ci dara ji ñu jangal la fi non seulement waye dañ lay yar yar sa ruh waaw jaan nañ ci serigne yu bari xamna bu ma ci bëgge dugg day detaay day bari waye ci ñenti serigne ci la jaar mokal alquranul karim ñenti serigne ci la jaar mokal alquranul karim ginaaw bo mokale alquranul karim tabarakal jang na xam xamu fanni fanni ci jang nako bo mokale alquranul karim mu ngi won ci dekk bi ñu wax segu mu nek fa dir bu gudd bu yag
muy jang ci kenn ben serigne buñu wax cierno mordo moko don jangal fan xam xam yi waye ñu dem ba jëm jamono jamono yoy colonialisme duguna ci afrique tabarakallah ku ne ngi xëccio ñu ngi jiru afrique tabarakallah bo mu ñëwé ci bañu ñëwé ci sagu ñom colonialisme njabor gi yeb ñu bari ci mali tuxu jugi fofu ci segu ndax ragal len genn dekk bi jëm fenen mom mali la jangé mam mali la juddo fa la jangé lu upp ci xam xamam waye jang na fi yit mauritanie jang na senegal dina ci ñew inshallah mauritanie ba colonialisme ñëwé fofu ci segu danaka ñu bari daldi toxu mom cheno seyd nour mo ngi nekkon ak way ben sœuram bu ñu wax fatima ñu genn sen dekk bobu segu jëm ci dekk bu ñu wax galé galé bi moy fi ma wax sang fofu la mamam mi nekkon mamam ci wajurum bu jigen aïssatou kamissaho fa lañ nekkon ay bour bala tan colonial ñu nek fa dir mu fay jang mom cheno seyd nour jamono yi ñi nek fofu ci galé jotna jëflante ak benen sëriñ bu ñu wax cherno karamako fodi pakala jang mu jang ak mom lu gudd ginaaw bamu jëflante ak sëriñ bi jang bi am rupture histoire la bu am solo bo xamné lu ñu mata wax la suñu netali ku melni cherno seyd nour ndax mën nañ ci jël ay jang yu bari moy ligne de rupture bi waaw ligne de rupture bi wala jang ci sëriñ bi bo jëmi jamano mu arrêté jang bi waaw mo arrêté jang tabaraka comme boy juram bu gor wuyu jina boromam boy juram bu jigen la nekkal ak sœuram mu bëgg di liggéey ngir dimbali boy juram bu jigen tabarakallah seen liggéey bi dañu amul benn groupe bo xamné dañ daan reub ay ñay bu ñu rendé ñay jël éléphant yi diko jaay xam nga lu cher la mais ivoire diko jaay mu nekk ci lolu dir bu gudd way lu ko naxari won la ndax bëggul won mu doy dim bëggal moy mu jang mu dem ba jamano ñu jaay sen marchandise jamano yu xaliss yombul jëflante bi li ci ëpp moy or yalla dogal ñu may ko or bu bari bari ci liggéey bi mu don liggéey am ci or bu bari bari mu contant ci mu jël lepp jël ci dara indi ko ci kanam wajurum bu jigen tek ko ci kanam waye wajurum bu jigen du moy or bi ne ko seydou nour man soxla mo ci yow li adul aduna waye lima soxla ci yow moy nga jang xam xam tabarakallah net nit yalla pire comme ni nga fekke say mam ni ñu meloon nga mel non mom nak tabarakallah kon ku deugal wajuram lol tabarakallah mu bok ci liko may barke topone wajuram fon kon ko lol kaddu touché ko waaw liko wajuram bu digeen wax touché ko lol fa tabarakallah ci sasi nak mu bessalat yitté jilat benen le pour wuti xam xam mu daldi gadayat fi mën nañ fi jàngé ni ndeké wayjur bu jigen lu am solo la ci dom dundu doomu adam surtout bu xamé essentiel way waxu ñu nak wayjur bu jigen bo xamné lu neex rek neex na neex doomam neex nako té it yalla bu fekk yar ñuko ci diiné l'islam su boba lu doomam top ci lay top waye tabarakallah ñi dañoo bok ci njabot cheikh alhaji modou fouti ñu nambatal leen ci diiné ak ci l'islam tabarakallah motax ñom jigen ñi seen bop mu reeno mën nañu orienter seen doomi su doon jamono ji tay fa tabarakallah lenen lañ wax waye du discours bi wax ji touché ko tabarakallah mu bessalat benen yitté genn dekk dem ci benn serigne biñu wax muhammadu olal ku xamone xam xam kimya xam xaraar la lu jafelé sax nga dégg ku koy waxtani waxuma nak ku ko xam bako mën jangalé nga fa tak touti cheikh seydou nour radiyallahu anhu jang na xam xam kimya ak lu mili ni mel lu tollok juroom ñetti at mu nek ak serigne bi cheikh mohammed olal mu jang xam xam kimya bobu xam xam kimya du yemi la mu nañ ci juñju lo xamne mag ñu nenañu chaise bi nga tok bu la nexé boko laalé lu la nex sopandiko bu la nexé mu nek jama bu la nex mu nek or bu la nexé mu nek wurus bu la nex mu nek xaliss lu la nex nga sopandiko boko amé dal xamal ni aduna lu la yomb la tabarakallah mu nek fa bu am xam xam lol ba serigne bi geureum ko ci dir bu muy nek fofu amna ben xissa bu yeme bu fi xew cheikh muntaka ta radiyallahu anhu netali nako mu ne xamna dama ko resumer amna ben goor bu musa ñew ci mom goor gu am alal lol sam kat la goor gi ne serigne bi man de ku omal la yalla denk la ma alal bu bari teyit aw ma njabot bu bari sama njabot kenn la am ku goor te ku ndaw la waye dama ragal buma genné aduna ni alal bi mën na ko perte ba kenn duko jëriño
waye nak dama bëgg nga défal ma ci pexé sëriñ bi daliko togn né ko yow dal da nga ragal dé rek du dara dara japp la fa tabarakallah sëriñ bi am luko duma ko tek am luma ko né mu indi ko mu né ko tabarakallah boko indé dina la défal sa dom ji ma défal la ci mom ay mbir nga xamné dina mag ba nga mel bu mu mel ni nga bëgg mu jariñ da mu nak tabarakallah tabarakallah sering bi digal talibé yi nañu taba defar ben nek bo xamné tabarakallah kokh la kokh moy tiba dañu wax ci pular na ngeen ko wax ci wolof han kaz kaz ben kaz bo xamné dañ koy défaré ay ay tabarakallah dañ koy rab mo ngi non kaz rab ko bala mo duggu mu jël ben métrage mu ne ko sering bi ne ko xolal ni nga bëgg sa dom toll ñu def ko nonu mu jox ko ben dimension leungeur mu ne ko ni la bëgg dom ci toll tay skay mu dougal ko ci cage bi xale bi nek fa nekul fa ken lek nek fa nan nek fa serigne bi joxe ay dok yu bari ci talibé yi cheno seydou bokon na ci ñi ñu doxone ay dok waye bokku na ci ñi ñëk paré te jamo ndaw la jeune bu ndaw la moy li junju ne ci borom mbir la mu nek fa dir serigne bi may ko rendez-vous mu nek bu dir sangam joté nga ñëwaat xol sa dom mu dem baye fa dom ji waye ba dir bi joté mu ñëw mu ne ko ubi len neeg bi ñu ubi neeg bi ñu fekk xala bi nek ben jeune bo xamne waxamaane bu deugar am sikkim mel ni mu eske ci xam xamu kimia kimia xam xamu ya cheikh seydou radiyallahu anhu lu ko neex mu nako ci def yalla de mën na lu ne lu ko def mu nako ci def tabarakallah karamat xamna bañu ñew ci karamat cheikh seydou dina am lu mel non kon di xana fofé sayyidina yusuf ak soxna sos mu don delu wat ci at ndaw yi kon day dikkat fof tabarakallah li ñuy wax xawma ndaysan kullu ma jaza lil nabiyyi mu'jizatan yulil waliyyi karamatan lepp lu yalla may yonent mu don mu'jiza ci mom lolu dagan na yalla may ko ab waliyyi mu don karama bu xewé ci yonent dañu wax mu'jiza la way bu xewé ci yon ab nit ordinaire bo xamne waliyyi la karama lañu mu don lu yemi lo xamne tabarakallah zalika fadlullah yuti man yasha ngeenel yalla la yalla moko jox ko kon sof wallahi tabaraka bil ilmi fi ummi mu'jizatan fil jayliyati wa tadib fil yutumi ay maula ya salli wa sallim daiman abada habibika khayr khalq likulli كفاك بالعلم في الأم معجزة في الجاهلية والتديب في اليوتيوب أيوة يا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كفاك بالعلم تديب في اليوتوم مولاي صلي وسلم عبر أبدا على حبيبك خير الخلق كل كفاك بالعلم في الأم معجزة في الجاهلية واليوتوم أبدا وعلى حبيبك خير الخلق كلهم علمي في الأم معجزة في الجاهلية والتأديب في اليوتيوب يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير kulimi takallah mu joge ci cheru muhammad olal mi ko jangal ko am kimia mu def ak mom jurom ñetti at koku ñaanal ko xamna dinañ ci junju lu mel non cheru seydou serigne bu mu mësa nekkal gëreem nako desam lu ko waral moy bu ñëwé ci serigne mom day faté xam xamam ak lu mu am ci xam xam faté juddom
leppam way ñew def bopam talib def bopam jam ci serigne bi motax serigne bu mu mësa nekkal bu go takale ko ak mom ñaanal na la ci gëreem na la dinañ ci ñew legi bu ñew na ci cierno biñu wax ci serigne biñu wax cierno ahmad kan mu ngi dekkon ci dekk biñu wax khaso ci mali fofu la jangé xam xam biñu wax al fiqhul islami lu melni risala ak yu mel non al fiqh xam xam la tabarakallah al fiqh xam xamu fiqh moy deg diine tabarakallah fa la jangé serigne bobu cierno ahmad kan mu nekkon ko siw lol ci beureup bobu mu nek mom dir bobu diko ligéyal di jang fukki at yalla dogal bo mu démé ba mu wara takali ko ci comme niko serigne yi daan def ci jamono yoy wala ba légui sax buñu la yaré jangal la bañu takkar ak yow dañ lay nattu di xol fi sa ngeum toll fi sa ciofel ci ñom toll waye fi sa talibi toll mu tok benn goudi mu ne cheikh seydou nour bo xeye suba bëgg na nga dem ci all ba nga goral ma benn mat bu reey nga indil mako cheikh ahmad cheikh seydou nour danaka ba mu julli fajar tel dem xaru sandeki mu dem gor benn mat bu reey gor garab indi ko bu mu indi tek danaka ay bor bi jant bi di fenk rek mu ñew ndax ko amone carton la tabarakallah dunna 116 ans gumbawul taxul ben bañam waddu dara jotu 116 ans machallah ko amone carton la tabarak ko amone wer la mu dem indi mat bi serigne bi ne ko cierno seydou du li la wax soxla wuma li mu delu wat ci sasi ndekiwul dem ñewat ay boru tisbar indi bu ko gëna reey mu tegaat serigne bi ne ko soxla mo bi du li la di soxla wuma li xam nga mu delu wat añul sa dem ñewal ay boori takusan mu indi yat sa yu deme dana indi bi gëna reey bi mu cierno serigne cierno xam nga cierno seydou soxla mo bi du li la soxla delu wat indi leneen ci takusan mu julli daldi delu ci all bi dem gor ben mat bu reey reey bu upp yi mu indi won yep mu yanu ko danaka bu ñewé ci goudi gi danaka ay 2 heures wala bori 3 heures la exi du matin ci matin depuis suba ba bi fajar ba goudi mu ngi ci service ñewé indi mat bi tek danaka bobu ñepp tedd nañ choona japp nako tabarakallah xif aussi japp nako ndax lekku mu daldi tedd daldi ne daw ba fajar jot comme niko ñu ngi defé ci daara yi ndongo yi daldi yewu di serigne bi rombu len ñew ne ana seydou nour mu ne seydou nour ngi ni mu ne ko ndax indi nga lima waxon mu ne waw mu ngi ni serigne bi nak bamu ko gisse ndessan am ñewantu ci mom ndax gis na ni deret baangi soté ko ci dëndam ndax choono gi ak ni mu yeno won mat ni mu reey ni mu dissé fa tabarakallah serigne bi def déclaration bu reey ci mom mu ne yeen talibé yi xam ngeen ni mat yi soxla wumako yeen ñep xam ngeen mat yi soxla awma ci soxla waye dama don natou talibé bi cheikh seydou nour talibé dama ko don nat xol fi mu tollu ci ciofelam ak ci talibé waye sédelen fashhadu anni da'awtu lahu bil barakati fi 'ilmihi wa 'amalihi sédelen yeen ñep man de ñaanal nako yalna yalla def barki ci xam xamam yalna yalla def barki ci jëfëm ñaanal ko ñaan yu reey ba mu démé bis bu génné dëkk bi di dem di jall di yokko joxi xam xamam fenen moy bogué cheikh ahmad kan koy gungé ba ci buntu dëkk bi mu wax ko wax ju reey xamne danaka talibé mu nekk bëgg na ko am ci sëriñam est-ce que mu ko ya sa'id inni damantu lakal istijaba fi du'a wa kullu man da'awta lahu fa lam yustajab fa khudh bi yadi yawm al-qiyamati fa khasimni 'inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam est-ce que mu jappu ci loxu mu ne cheno seydou ñaanal na la yalla na la def yalla yalla ku nangu ñaan est-ce que lepp lo ñaan yalla nako yalla nangu so ñaané dara ci sa dund wala nga am soxla mu teewu faju ëlëk yowmal qiyam buñu dajé jappal ci sama loxo ñu jëm pa ci yakanamu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam atum bi ci mu tabarakallah muy garat bu reej su ko neexon kalaw tabarakallah jang na xam xam mokal na alquran amna ijaz alquran jang na fiqh na xam xamul asrar amna ñaanu serigam ko xamne wala yalla yalla du delo ñaanam waye kalawul dafa takkan ndigli yok xam xam bo mu nekké xaso da na deug dekk bu ñu wax bogué am borom xam xam bu mag bu fa nekkon ki ñu wax cierno ahmad mukhtar saxu borom xam xam bu mag ñu bari tabarakallah jaar nañ ci daram da na deug fofu te it amna benn magam bu fa nekkon muy ahmad muntaka cheikh alhaji umar ahmad muntaka mom moy wayjur cierno muntaka tal koku muy won bogué muy logé won fofu muy fa la dekkon cierno seydou tak ndigam dem bogué mu daldi adéré wu ci daara cheikh ahmad mukhtar saxo radiyallahu anhu
mu nek fa dir di jang mo ngi fa ñew 1893 mu nek ak mom 21 ans la nek mo def ak mom fa le 8 ans ki ci top 10 ans fi 21 ans kon jugé na mali mo ngi sénégal mo ngi mauritanie mo ngi mauritanie wa jamono yoy nak nekagul mauritanie ndax frontière amagul won avant tan ko la ñal 1800 ka tay suñu wax ci langue tay mo ngi mauritanie ndax ginaaw dex bi la nek bogué cheikh ahmad mukhtar sahou bogué mu nek ak mom dir difa jang li ñu wax al mutimmat moy enseignement supérieur ci dar mais comme lan bo jangé dina ci ñew ba nopi ya nga xamu fiqh ak yi muy andal nahwo ak yu mel nonu ak lugha nga wa doora dem ci mutimmat jankat yu bari egguñu fofu ndax tan la laj so demé fa ngay jangé luñu xam luñu xam xamu balagha suñu né balagha moy duggal maani moy duggal xam xamu badé moy duggal xam xamu bayan ala kon ci université may doctorat ak ñom doctorat université la won ramon matakhol enseignement supérieur fofu université la won fa la jangé luñu xam xamu arut mu jangé fa lu melni ihmirar ibnu buna téré bu mag la tabarakallah ci nahwu ak yeneen fannu yu xam xam la grammaire fenen fannu xam xam yu bari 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 jang nako fofu mom cheikh seydour waye 21 ans yi mag ñi nenañu 8 ans yi daf ko jang kessé and ak liggéey serigne bi yi ci dess mo ngi ko def bi sifatin khassa khidmal serigne bi moy nek ci liggéey serigne bi service serigne bi ku ci melni natangam ku ci melni cheikh hamidou si jatar wax na ni jamono yoyu bu asman si tawé cheikh seydour bu démé all ci tolu serigne cheikh ahmad mukhtar sahou du dugalat cheb bi ak dugub bi eske bu asman si tawé du delu dekk ba fa lay nek ci tol yi difa liggéey di sam tol bi tabarakallah bañu def lepp ba dara dessatul dugul net bi jeex ñuy dugalat lek yi mu soga dugalat soga ñewat danaka mom amatu soxla ci bopam amatu soxla ci kenn te lol yep nek seydou cheikh omar fouti seydou cheikh omar fouti motax bu muy joge ci cheikh ahmad mukhtar mi cheikh ahmad mukhtar bindal ko ben yaza nga wax attestation wala ben diplome wax ci wax yu reuy muni alhamdulillah wahda was salatu was salam ala man la nabiyya ba'da wa ba'du falyalam man sayaqifu alayhi an talmidhi al karim ibn al karim ibn al karim kha umar makatha ma'i 8 sinin yata'allamu wa la ra'aytu minhu qattu ma yasu'uni بل صار لي كالعبد يباشر خدمتي بنفسه كنت أنهاه عن ذلك لكونه من ذرية الشيخ عمر فأجابني بأنه عمل لي وإنما عمل لنفسه ولما سمعت منه ذلك طابت نفسي ورجوت له الفتح والعلم النافع من الله تعالى وإني راض عنه ولم أزل ولا أدعو له ليلا ونهارا أطلب من الله أن يفتح عليه موي بن إجازة بغات مجيمي تيار أحمد مختار ساخ موني ماغي سانت يالا ميغا خامني mom kep moy yow sante de julli ci yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ginaaw bama sante yalla julli ci yonenti ma ngi xamal sama keuyit bi ma bind na nga xamne sama talibe bi nga xamne domou ku tedd la di domou ku tedd di seddu ku tedd ku tedd la mom cheikh seydou bayam nuru ku tedd la mama mune xamne sama talibe bi nek nak mom jurom ñetti at muy jang lolu moy jang ak liggey waye 11 ans yu ci dess lolu khidma kessala fa tabarakallah mune musuma gis ci mom ci durant 8 ans yi musuma gis ci mom li mana xari luma neex la lay gis ci mom waye dem na sa bu mujj nek comme sama jam bu may liggeyal neena bama gisee ci mom lolu dan nako tere bu may liggeyal bu joge di liggey ma tere koko ndax lima xamni mom setu cheikh omar fouti te cheikh omar fouti sama serigne la ma bu gul liggey sama doomu serigne waye xol limu tontu neena waye daf ma tontu ne yow ci liggeyuluma la yow waye sama bop lay liggeyal ndax li may liggey ndjeng li man makoy goup parce que serigne bi ne ko bama degge lolou ci mom ma am ci mom yaakar bu reuy ah ma ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala nako yalla ubbi fal fathul akbar yalla nako yalla may xam xam bu am jeriñ waye na ngeen xamni yeen ñepp ko xol sama keuyit bi xam ngeen ni man gërem na ci seydou nour wo duma dañ mukk makoy ñaanal guddii ak bel ma ngi ñaan yalla subhanahu yalla nako yalla ubbi est-ce que ci la jogé nak ñu ñëw ci tabarakallah lu mag moy digam ak cheikh alhaji malik radhiyallahu anhu ak sabab bi tax mu jëflante ak cheikh alhaji malik waaw cheikh ahmad mukh qadi lawon ci bogué qadi moy juge ci islam juge ci islam jurisprudence comme khali makala jaxate mo ngi non qadi makala jaxate qadi
fa tabarakallah dan até bu fa nekul talib yi nga xamné sen alloué kawé na dan nañ ko wutu ci até bi waaw ñi fa gënon kawé cheikh seydou nour ñen ko fa gënon kawé alloué cheikh seydou nour ci la bokkon ben bi serigne bi dal di voyage mu am ben até bu fa ñew mu am ben até bu fa ñew cheikh seydou nour dal di até até bi amna ñu wax ni xam fa amna ñu wax leneen yi ba cheikh seydou nour até até bi comme ni ngay xamé daara ju mak université le am ñu opposé wu ci daara talibé am ñu né ni cheikh seydou nour até du non wax ji am ciow ju bari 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 ciow ji reuy fa tabarakallah ciow ji ciow li di dem bo mu egg saint louis gouverneur saint louis mu ñu xam ñu ko dan tuddé borom dar anaka mo yelifone fofu yépp mu jot ci xibaar jot ci ciow li mu bind cheikh ahmed muhtar saxu lettre né ko cheikh seydou nour tal mi nga xamné mo waral ciow li bëgg na nga wol mako mu ñew fi ci ndar ma gis ko bobu xamuko bobu xamuko waye degg na ciow li mom sidé lage malik dedet mom borom ndar gouverneur saint louis né saint louis mom bu bind cheikh amadou mukhtar moy degg na ciow li am fofu ci atté bi ñu atté won ki atté won atté bi bëgg na nga yonni mako mu ñew fi soxla nako cheikh seydou nour dal di takki bagage am dal di wuy ci borom ndar bo mu éggé borom ndar convé ko ñu waxtaan mu laaj ko problème bi ni mu démé cheikh seydou nour wax ko atté bi ni mu démé wax ko ni la atté won borom dar ne ko ñun sax ñun suñu bop ci suñu atté ni lañu atté borom seydou nour lool nak mu doon succès bu reuy ci diwan bi yépp turu cheikh seydou nour mag amna journal officiel bi fa nekkon jamono yoy mag ñi neena ñu muy tudon paris dakar paris dakar journal officiel bi bind ko def ko ala in def ci photo cheikh seydou nour ciow li gëna bari jamono yoy nak mu tombe ak cheikh alhaji malik sih radiyallahu anhu tiwawon mu ngi won saint louis mu degi ni ki setu cheikh omar la setu serignam la mu dikoy wolo cheikh alhaji malik radiyallahu anhu bam ko wolo cheikh seydou nour ñew ñu daldi gisse ay waxtaan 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 bu yag cheikh seydou nour waxtu fi mu jaar mom cheikh seydou nour fi mu tambale ba fi cheikh seydou nour di wax ko lan la soxla jamono yi lan la soxla jamono yi cheikh seydou mom mo laaj lolu mo laaj cheikh alhaji malik ndax cheikh seydou nour radiyallahu anhu wax na ni bala mo gis ak cheikh malik yaakaron ni mom dootul top ci ben serigne ndax liko yalla may xam xam bi fess na del ci sharia haqiqa bi nonu batin bi non batin bi non bam waxtan cheikh alhaji malik yalla dogal sen ciofel gu reey dug sen digeenti cheikh alhaji malik ne ko deg na li nga wax waye dama bëgg nga dess fi ñu nekk man ak yow pour sa soxla bi dama bëgg nga may ma dem bogué ma daldi waxtan ak sama serigne bi fa nek cheikh ahmed mukhtar saxo bu ñu tagato wé inshallah mu ñëwat fekk la fi bu mu déwé comme ni ma la ko waxé sank cheikh seydou nour tigi tabarak ni mu neexon nekkalé serigne bu mu nekkal bu gol nga takk ak mom bu mu démé cheikh ahmed mukhtar saxo dal dikoy taggu cheikh ahmed mukhtar am lu mu tek lu mu ko tek am nañu wax nduwoti ci pular boy takkato ko serigne da ngay lamb dara indi ko mu ñaanal la adiya adiya limu ko tegon ci gisone na lol waye tabarakallah cheikh seydou nour la may nako selon am motal ko di gor gor na ba motal ko indi ko cheikh seydou bi ñaanal ko ñaan yi ma la wax sank mu daldi nak joge fi mu dem ci cherno seydou alhaji malik radiyallahu anhu fek saint louis fek ko tiwaw ah bob bob seydou alhaji malik seydou alhaji malik dafa ñew saint dafa ñew rek saint louis ok ñew saint louis waye loji wul fofu ok mu daldi dem ci cheikh alhaji malik kon cheikh seydou nour ubi na benen page ginaaw page am malik dugon na benen page fele ci bogué mouride mauritanie way ubi na benen page fi sénégal fi nga xamne moy ciosanam ya ciosanu mam ciosanu cheikh alhaji malik fouti radhiyallahu anhu digam cheikh alhaji malik radhiyallahu anhu mu den lu yeme lol lu ken munta wax waye da ngay juñj ndax digenté yani wali wali yalla yo xamne sen ñu xam nañu ba mu téwé ci cheikh alhaji malik radhiyallahu anhu jang xam xam indi wuko ndax bobu mong cheikh seydou nour mu ngi am juroom fukki at ti defagul keur 50 ans 50 ans te defagul keur ndax yitté bu bari lepp mu xam xam ak jang jang top ak recherche ak recherche recherche ndax jang ak recherche ñu and li nak daf ci sa dal rek daf ci top no serigne cheikh tidiane allah cheikh tidiane radiyallahu anhu way juroom bañu dund gaw nañ ko wutal keur waye ba ginaaw boy juroom yi genné aduna tabarakallah mu xol limu bëgg mu xamni li andul ak yenu benen responsabilité waye dafa bayyi kër gi ñepp ñu jéggal leen mu jëlat benen yitté mom kep mu dem tabarakallah nu radiyallahu anhu diina bi muy jang bi muy def xidma ci serigne yépp nangul am kër
tabarakallah mu ñew ci cheikh alhadji malik muy ku fess del ci xam xamu sharia ak xam xamu batin waye liko indi moy janib tarbiya ar-ruhiyya ñu wax tasawuf tabarakallah egg ci yalla subhanahu wa ta'ala jël ci cheikh alhadji malik xam xamu li ñu tuddé irfan billah tabarakallah bu fa nekké nek na fa juroom ñetti at waye cheikh alhadji malik sop ko ciofel bu jegi dayo ci waawon lako fek ci gan lako ci waawon lako fek def juroom ñetti at alhadji abdess dabakh muñ koy jundu jundu lolu complice bi nekkon digënte seynu radiyallahu anhu ak cheikh alhadji malik muné wa cheikh ma kana fi shay'in yukhalifukum tasqalan qad kana a'taka fi kulli ma haza min malin wa a'ilatin tur'a ra'iyatuhu turran bimar'aka eske alhadji abdunena wa cheikh malik ma kana fi shay'in yukhalifukum mustawuti ak yow cheikh sayyid nour ci dara lo wax mom la cheikh alhadji malik wax waya tasarrufan mutlaqan qad kana a'taka dafa la joxon ndigal limu boyal ci lepp limu am ci njabot lepp limu am ci al njabotu cheikh alhadji malik ci cheikh sayyid def cheikh alhadji malik andna ci alalam limu ci def cheikh alhadji malik andna ndax kolte bimu am ci mom ndax sop gimu ko sop sop ndax sop yit bimu sop mamam cheikh modou fouti mi nga xam aminu abil lolu alhaji mansour radiyallahu anhu mo wax lolu mam mansour neena mune so xamul cheikh sayyid nour moy aminu abil mansouri moy ki radiyallahu anhu babu khabayu khalifa fi wolu mom alhaji mansour mom moy cheikh sayyid nour sayyidul qawm neena cheikh sayyid nour moy warisu sirri mom cheikh sayyid nour mom moy ki donu sanu ndax lepp lu nekkon ci cheikh malik radiyallahu anhu bala mo takaliko ak mom yalla dogal na cheikh alhadji malik tokhal ko def ko ci mom dina ci ñew ci kanam ana wayyuna fi qaydil hayati zimamuhu cheikh alhadji malik radiyallahu anhu ñepp xam nañu mu jël dundam yalla mu rona beuti waye cheikh sayyid nour musta takaliko ak mom fu muy dem moy japp ci loxo bi and ak mom tabarakallah dina ci ñew ci kanam inshallah waye dina bi mu nek ci keur cheikh alhadji malik jappewul bopam serigne comme setu cheikh omar la waye mu ngi jappé bopam jamu cheikh alhadji malik diko liggéel ci it musta nek ben pep ci keur cheikh alhadji malik ndax horma lolou def ci donu mamam cheikh modou fouti radhiyallahu anhu bamu joggé fi dem madinatul munawwara di def tarbiyam ci haramayn sharifayn makka dina nek ak serigneum cheikh mohammedul ghali 3 ans muy khidmal cheikh mohammedul ghali diko togal te musta ñam sax ndax safna wala saful ñetti at ci makka cheikh modou fouti def na lolu fele ci madinatul munawwara naka nonu cheikh cheikh sayyid nour radhiyallahu anhu don nako ci lolu ci keur cheikh alhadji malik 8 ans muy khidma waye musta nek ben pepp ci keur cheikh alhadji malik ndax xorma bu reuy motax cheikh muntaka tal radhiyallahu anhu waxna ci tierem biñu wax ad-durrul mansur fi hayati sayyid nour muy wax ni cheikh alhadji malik bugge won cheikh sayyid nour naka no cheikh sayyid nour bugge ko cheikh alhadji malik motax cheikh sayyid nour dana wax ni inni la astati'u an ukafi'a shaykh alhadji malik balillahu wahdahu alqadiru ala jazaihi walakinani a'tarifu lahu bil jamil wa uqaddiruhu haqq at-taqdir wa aqirru lahu bi lahu fa hasbu wa inma ana 'abdun lahu mune man munuma fay muk cheikh alhadji malik man cheikh sayyid nour ndessal waaw yalla kessa mo munuma fay munu fay cheikh alhadji malik ma ngi sédé ni di reconnaître man duma talib cheikh alhadji malik kessa yam ci waye ab jamam la ndessal ab jamam la ci kanam cheikh alhadji malik tekum lim wax lol la wax naka non nit non la cheikh alhadji malik allah nu ñaanale cheikh sayyid nour cheikh alhadji malik radiyallahu anhu alhadji mansour si radiyallahu wax na ni bu mu nekké ci muju dundam ci fièvre bu muju bi nga xamné ci wul ci la wuyé boromam dañu tok ben ngon am ko feug am ko nuyo cheikh alhadji malik ni kokan la malik ne ko excel ne ko yow sayyid nour yalla na la yalla fay yalla yalla fay yalla na la yalla fay ba muy ñett yoon mom yow cheikh sayyid nour salasan jazakallah hu qala huma muho salasan jazakallah muho salasan jazakallah salatan jazakallah qalahuma salatan jazakallah
جزاك الله وقالهما ثلاثا جزاك الله وقال همامه ثلاثا جزاك الله وقال همامه ثلاثا جزاك الله وقال همامه أبو عشذا مدعي إلى من مقامه شير لدى الآفاق جل مرامه إفينيال شذا مدهي شذا مدهي سما نيخا يتغ إلى من جيمتي كان موي كان أبو محمد منصور نين أبو شذا مدهي إلى من مقامه ماغي فينيال سما تغ تي كيغا خامني مقامه مقامم با شير لنا الافاق جل مرام مقام بيكو يالا ماي دا فا سيو تي ماي تيانو سيد نور جل مرام هو شاكو تفام لو ري لا لولو نداخ لوتاخ نيت فوسا دايو تولو فيسا دايو تي خام خام تولو فوسا مقام تولو نيسا تي شاكو تيف تولو واي لي مو دون ساكو لو ري لا يالا تي منصور نينا جل سيد القوم نينا موي امين ابي المنصور موم تيانو سيد نور موم موي كي شيخ الحاج مالك وول وون تي ليبام moy warisu sirrihi mom na sey nuru moy ki donu secret cheikh alhaji malik radiyallahu anhu wayumna fi qaid alhayat zimamu li wonene mom cheikh sayyiduna radiyallahu anhu don na secret cheikh alhaji malik cheikh alhaji malik dir bu muy nek ak cheikh raza ci tariqa tijan ijaza bu ndeuk bi mom cheikh alhaji malik moko bindi ci loxom yu teddi ijaza ñaarel bi mu dicter tawam seigne sidi ahmed mu binduko ci ndigalam ijaza ñettel bi mu digal alhaji mansour ibnu sayyid alhajani mi xamne mom moy baawi khalifa bi mu binduko ci loxom yu teddi ijaza bobu ci la bëgg wax lan la ko ci wax wax na ko sayyid nuru mi wa aqamnahu maqamana eske wa anzalnahu manzilatana eske bal manzilatuhu indana haruniyatun alawiyatun siddiqiyatun mune man cheikh alhaji malik cheno seyd nour mi tay wacce nako sama waccu way fep fu may taxaw cheno seyd nour meuna fa taxaw wa qamnahu maqamana taxawal nako sama maqama tay fama maqama cheno seyd nour taxaw na ci waye kay li fi nek bayil sax cheno seyd nour wessuna fofu bal manzilatu indana sama maqama cheno nour ci ñun mo ngi melni manzila yenen ti yalla harun ak yenen ti yalla musa xam nga yenen ti yalla musa alayhi salatu wassalam dafa bax wala daf ko yoni ci fir'auna mune ushdud bihi azri waaw sama mbok mi harun di sama njomu yaay dama bëgg nga dimbali ma and ak mom ñu bok mission bi yalla nangu ñaan bobu ne ko sana shuddu adudaka bi akhika dina la deugale sa frère bi moy harun cheikh alhadj mak ni yonenti yalla harun ak yonenti yalla musa melon bok ben mission cheikh sayyid nour ak man cheikh alhadj mak mune bayil sa wessuna fa manzilatu indana alawiyatun ni cheikh yonentou yalla muhammad sallalahu alayhi wasallam menok sayyidina ali ci complicité bi ba yonentou yalla wax nako ana madinatul ilm wa ali babuha may dekkou xam xam way sayyidina ali moy buntu xam xam ba munen ni ni ñu melon ñom ñaar man cheikh sayyid nour man cheikh alhadji malik non la melek cheikh sayyid nour munen way sax wessu na fa yonentou yalla wa ana ba ali kayyaru da'i zawil amanati هي هابلا يات مولانا وصلي يا إلهي وجزيا أبدا أنت بعنا محمدا واختار في القدم كركلنا وقد أنا عليا كيار الدهر ذوي القدرات إياها بلادنا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا صواحنا محمدا مختار في القرم صواحنا
وقد أنا طاف علي واو ينكي يرود إلى واو ذوي الأمامات يا هابلا يا إله إلهي وهو أبد يجعل لي أنا وهو أردا وخطأك وجزب ينبي بالله وقد أنا بعلي وهو ينكير ذوي الأمانة يا بلا يا إله يننتي بي أنا مو أبا مدنا مخطر كتسب ينلخ جخ قد أخرجو ضاربي يننتي بي نالبادر حي حيدارة يدلي وساعة حبسوه العناد ممدو وصلي وخلان يا إله يننتي بي هي وجزي يننتي بي أبدا يننتي بي أنا مؤمن ولا مدنا مختار وجيب كتير سيد نور تعال خد آخر جو داربي يننتي بي نالبدر حي يننتي بي وساعة أي حبسوه بالعناد ممدو yow cheno seyd nour ni nga mel ak li la yalla may boko amé la garwa murul yem kenn lutax sayyidul qawmi neena wala garwa anni qad shahidtu shahadatan mune liko waral moy man alhaji mansour man ma sédé ben sédé bu reuy sédé bi moy lan salasan jazakallahu qala humamu salasan mo ñëk way bokoy firi da ngay tambalé qala humamu ci fi'lu bi salasan maful muqaddam la qala waxna humamuhu sangam ba sangu cheno seyd nour moy kan cheikh alhaji malik limu wax muniko jazakallahu salasan yalna la yalla fay yalna la yalla fay bamu ñetti li alhaji mansour wax rakam cheikh alhaji abdou radiyallahu anhu mi nga xamni so cheno seyd nour la fedel nako ci wax yu bari muniko laqad qala fika ash-shaykh ma qala madihan
وشاكركم أعظم بذلكم الشكر لقد قال مرات ثلاثا جزاكم سعيد إله الحق عنا بلا نكر لذا خذت فخرا لم ينله سواكم بمحضر منصور فيا طيب ذا الفتح الفخر سعيد القرآن صارت محل سعيد لولو الشيخ السليم بابا كسير دالا مكو خون مون سعيد تخينا قرآن أي دك يو خامني صارت مجنة نك محل سعيد فيب فسيدنا رضي الله عنه تيو دك بابا دنا سيد أبو بكر نانا بل قوما أكرم بنجل سعيد بل قوما مون بايل كي لفي نك مو dëkk bi kessé déxul waye nit ñi dëkk ci dëkk yi danañu taxé ngir ciénu sayyid nur limu fi téw wala hul mahamid fi tariqati jaddi wala hu ñël nako mom ciénu sayyid nur al mahamid mbollem jëf yi ñu santé nit fi tariqati jaddi ci yoonu mamam cheikh al hadji umar li ñu santé nit ci yoonu tariqa bi ci tariqa mamam cheikh al hadji umar ci ligéyam mom ciénu sayyid nur taxaw na ci ligéy na ci ba mu mat sëk wa kadhaka ta'atu dini al mashhud kono nit ciénu sayyid nur taxaw na bu mat taxaway bu mat sekk ci tabarakallah top ndigalu diine yalla bi nga xamne mom ñepp sédé nañ ko may gale ci Umar al-Ali kana kal Faruq mune suma ne mamu cheikh Seydou Nour lima ci nam bo xamul moy Umara Seydina Cheikh Seydina Umar bi nga xamne ki Cheikh Al-Hajj Umar radiyallahu anhu al-Fouti mom la ci nam nga xamne kal Faruq mu ngi melon ni al faruq moy sayyidna umar bele mi nga xamne sahaba yonenti bi la ma fi tuti du yeme ñulay jaawale wala ñulay nurole ak sayyidna umar ibn al-khattab rek doyna maqama li serigne babakar wax ci cheno sayyid nur domam serigne cheikh ahmed tidiane si radiyallahu anhu yalla nako yalla yeeram jokku leeram wax na lu mel nonu ci cherno cheikh umar fouti muni awha ilayka bima fi at-tayy min suwari hatta tamathala fi a'malika as-suwaru هذا من الله تجري حوله العصر يا اشبه الناس بالفاروق يا عمر من الشيخ عمر الفوتي رضي الله عنه نيموي جيفي القران اك سنه اك نيمو سي تيغي تانكام بو موسكو واتش سوي سو وحي واي جانغو داخ القران نيكوي جيفي ñaar lañu kep du ñet am ci ko xamne ko wahyu alquran mo yonnati bi sallallahu alaihi wasallam mom mo am lolu ci xet bi motax mustawa ci alquran mu beugé wacc sa du ko mën ginaaw yonnati bi sallallahu alaihi wasallam kep ko jeffi alquran dang ko jang soko mëna jeffi lol nak mo leg nga tarxis leg nga ñew ci yoon bi seigne cheikh neena cheikh umar fouti boy setlu ay jëfëm ak ni muy jëfé alquranul karim so moytul da ngay yaakaar alquran du lu mu jang waye lañ liñ ko wax yu la moy awha ilayka bima fi tayy min suwari yamul fofu mu ne ko sayyidna umar ibn al-khattab amna ay tourno bari yu bari ci aduna bi waye kiko gëna nuru ci moy cheikh umar fouti radhiyallahu anhu te nuru cheikh umar sayyidna umar ibn al-khattab maqama la ndax sayyidatna aisha radhiyallahu anha da na wax أكثر من ذكر عمر فإذا ذكر عمر ذكر العدل وإذا ذكر العدل ذكر الله سيدتنا عائشة دانا وخني بري لين لي نين تود سيدنا عمر الفوتي سيدنا عمر صحابي بلا بغا وخ سيدنا عائشة دانا وخ بري لين لي نين تود سيدنا عمر الخطاب داخ ساي ني تودي سيدنا عمر الخطاب دي نيو تود ماندو يالا داخ ماندو سي جيكو يالا يلا بوك يا صاحب الوقت يا منصور يا يا ولي يا الله يا شيخ عمر يا صاحب الوقت يا منصور يا وزير يا شيخنا يا ولي يا الله يا عمر يا صاحب الوقت يا منصور يا وزير يا شيخنا يا ولي يا الله يا شيخنا يا ولي الله يا عمر يا شيخنا يا ولي الله يا عمر يا شيخنا يا ولي الله يا عمر تعال شيخ قلبي رشيد عالم وليس في دري مثل شيخنا عمر منصور يا وزير يا شيخنا يا ولي الله
ليس في تهريمز لشيخنا عمر وتهريمز لشيخنا لا إله إلا الله وليس في تهريمز لشيخنا عمر وليس في تهريمز لشيخنا عمر تعال bala muy yag ci ligne bi parce que duguna depuis sank donc bëggone rek buñ ko mënel tidiane amna kilifa yo xamantene bëgg nañu wax deug yalla participer tay ci guddi gi nga xamantene ñi waxtane sunu mamelal cierno seyd nourou ku ci nek ñom rek bëgg nga sédé lo xamantene wax deug yalla comme niko cierno mu waxtan bi dafa neex ba doko sax bëgg dag doko bëgg dag deglu rek tellement la seyd nourou geej da nga bëgg deglu rek parce que geej seyd nourou geej la kenn mënu ko jéxal bu fekké né exina comme ça ñu jël ko d'accord d'accord wa da allo salam alaykum allo wa alaykum salam cierno am tidiane naam waaw ñu ngi lay nuyu di contane lol di jéggul nak ci goudé bi tamit xamna heure bi war na fekk nga nek ci kurus gi amul ben muskil waye ki ñi waxtane def na ne mo ni tollu jarnako foko waxtane rek ñepp dañuy bëgg sétan ko déglu ko waye tamit joxe ci ay sédé yo xamantene mën nañ ko wax ci histoire am mom muy sunu mam cierno seyd nourou tall ay ci ñu ngi lay déglu bismillah gana assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah akum ahmed tidiane ci rahmat tidiane babu refonde fa tabarakallah ñu ngi contane ci lool ci émission passé yépp ci émission bi tam ñu ngi ci contane cierno seyd nourou dun def neex na wax wax jafé na wax yomb na wax jafé na wax ci gattal télévision kenn mënu ci yegalu bari waxon nga ma 5 minutes ba 4 minutes deug la way mu ngi gani ci aduna 1864 mom bu amé wouté touti bi ci date bu ñu dina jappal bok bi mu gani ci aduna mu ngi gina yaru falé ci Mali ndax dikka bu ñu wax monde ci wétu soriwul khay mu ngi jang alquran ci cheikh aliou mahmoud fouta dialon ko xamne ku for alquran la amone dara yu mak bi mu nekké fofu mu ngi nek andon ak yu bari ci hafid alhaj umarul fouti bi mu joggé fofu mu bëgga ñew fi ci senegal bu mu ñewé fi dafa dem dik bu ñu wax bogué tar saxu koku tam borom bu xam xam bu mag bu siiw bo xamné jangal nañu bari ci borom xam xam ñu nekk ci fouta kana fofu Teresa fukki fan ak ñet fukki at jang ci mom jang na fannu yu bari ñu ne jang na fofu fukk ak ñent fannu bokkan na ci ilmu shariati jang na fofu usul jang na fofu nahwu jangana fofu mantik jangana fofu maani jangana fofu bayan jangana fofu ilmu tawhid jangana fofu badi jangana fofu adab jangana fofu arut jangana fofu tafsir alquran jangana fofu hadith jangana fofu mustalah alhadith ak ilmu alhisab ak ilmu alfalak jangana fofu fannu yi yeb ci cierno ahmed mukhtar saxo ci mbogge nekana fofu ñaar fuk ak ben ak 21 20e sana e lolu lu mu wax mom ci bopam mo wax lolu
joge fofu nak mu ngi di sante ak sang bu tedd bi sayidina sayyid al-hajj malik radiyallahu anhu ci Saint-Louis sen di sante nak defa buñu ci duggé dana gudd deug la luñu waxante ak betax ñu di sante yépp té tamit nek na ak mom buñu gisanté nek nañu 8 ans musuñu taggo boba nak té dem dé ñëwaat bé mo nek 20 ans bi mu ñëwé ci Seyd Al-Hajj Malik radiyallahu anhu té ko mu jël tariqa bi ci ku ñuy wax Sherif Abdul Qadir koku Seydou Sharif Mohamedoul Mukhtar ci xay fofu la jikko jël tariqa bi ci Sharif Abdul Qadir mu defaat nak ci Seyd Al-Hajj Malik fam lu dox sen digante doy na ci rek ñun fofu deg nañu Seyd Al-Hajj Malik bu muy dem wonako denc ko njabotam bi yépp mom tam gis nañu nu mu mel sé njabot Seyd Al-Hajj Malik lolu mom duma ci sori man deug la ndax lu feen la sen digant dox ben digant c'est terno suñu papa Seyd Al-Hajj Abdul Aziz Malik ak terno Muntaga Tall buñu togon ci Serigne Abdou day wax terno Muntaga moy Serigne am ndaysan terno Muntaga day wax Serigne Abdou moy Serigne am ndaysan ndax fu Oumarie buñu nekké Serigne wa ci Seyd Seyd Al-Hajj Malik bobu da ngay delu wat ci ngante Alpha Ma suñu mam Alpha Ma yero ak Cheikh Omarou Fouti Cheikh Omarou Fouti wa kir Seyd Al-Hajj Malik fuñu nekké Serigne Oumarie Sami Al-Hajj Omar bobu da ngay delu wat digante Seyd Al-Hajj Malik ak Cheikh Saïd Nour Seyd Nour Cheikh Saïd Nour nak dundam fa tabarakallah ma sha Allah et tamit ñu ñu yëp xam nañu mu ngi ak boromam yawmul jumaati bisu aljuma le 20 janvier 1980 mu ngi dajé ak 7 Rabiul Awal moy wéru gamu 1400 miladiya on bo jélé bu mu ganté aduna ak bi mu génné aduna mu ngi mel amna 116 ans 116 ans deug la témèr ak fukk ak juram ben ak bimu génné fi aduna ci loxo Cheikh Muntaga Tall ak ku ñu xamé Ndiaye ak ku ñu wax docteur Madi Silla ñoom ñoo fekkoon ci fajri bu ñu woowé Cheikh Muntaga bopam mu ngi teggu ci tank ci Cheikh Muntaga ku tank Cheikh Muntaga mais yenguñu fofu biñu té Al-Hajj Abdul Aziz fekk len fofu bom mo jox ndigal mbiram yépp nu mu démé ça ñoo ci dox be sengor may ko téré bi fumu tudd ni mom Cheikh Saïd Nour ndessane Cheikh Muntaga ak ku ñu wax Malal Sek ak ku ñuy wax Ahmed Si ak Hamé Ndiaye
ñi ñoko tang ci Cheikh Murtada mu ngi taxaw mo leen doon guide amna solo hmm buñu paré Serigne Abdou jitu auto bi be fu mu tudde ni tay mo tanne Cheikh Murtada ak rakam Cheikh Oumar Tall ak kuñuy wax Oumar Sarr ñoko duggal ko ci negam eskay lesan jerejeuf sey dana Seyd Ali Cheikh Azawaya moko julle bobu mo nekkon khalife general Tijani fil alam lesan ngen balma wolof bi deug la leerul waye comprendre nañu deug nañ bu baax li nga wax wam ngeen comprendre lu borom xel ngeen lesan comprendre nañ waye on jaarama non no feewi no feewi no feewi jaarama jerejeuf ñu ngi ñaanal télé bi yalla na dem kanam bu baax amen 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 bu dul won télévision dafa gattal ma def ko régime ci tout ci hal pular mais be benen yoon inshallah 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 ajarama cherno amou tidiane ba ajarama mbawa gaynu de alhaji seyd nour cheikh oumar no alhaji seyd nour halina wi bi de yoni me cherno muntaga amou mousali wallahi alhaji seyd nour mbawa gaynu dem alhaji seyd nour ko gi tidiane allah gonono da allah mo allah wonani ne don sa woni ne allah wonantuma relation moko et tout beaucoup avec une relation moko et Georges Pompidou une grande relation moko encore et général Gaulle dum fof Allah na hayu nomu kanko tubu kobe Allah Seyd Nour dimension mum ay gor waan halde dum ken munon dimension jaram ndaysan ñu koy gëreum kon di jañu delu ci wat fiñ nekkon sank ci idiasse yi nga xamantene defal nako Cheikh Seyd Nour sunu mam El Hadj Malick Sy mu nekk kagn nako taggu nako waye wax na ne mom fu mu taxaw mu na fa taxaw tabarakallah ñu ngi jaajeufal goor gi genn Cheikh Ahmed Tidiane Ba tabarakallah ñu yalla yalla fay ko yiw ci intervention bu am solo bob xamna dañu daane ci tombe bi moy relation Cheikh Al Hadj parce que xamna relation amna question Seigne Modou waaw Cheikh Al Hadj Malick Sy radiyallahu anhu ak Cheikh Seyd Nour Tour radiyallahu anhu waxna sank fi ay way yo xamni ci arab la Al Hadj Abdou Dabakh moko wax ci te ñaari goor yoy ma firi ko Al Hadj Abdou Dabakh neena laqad qala fika Cheikh Cheikh Al Hadj Malick waxna ci yow wax jo xamne wax nako ngir tag la waye ngir sante la ak reey bobu tiant Cheikh Al Hadj Malick neena laqad qala marratin thalathan jazakum sa'idu ilahul haqqi anna bila nukri Cheikh Al Hadj Malick waxna yow Cheikh yalla yalla fay ñet yoon bobu Al Hadj Mansour mo ngi ko fekke Al Hadj Dabakh neena liza gis nga ñaanal gila Al Hadj Cheikh Al Hadj Malick ñaanalon motax yow Cheikh Seydou huzta fakhran am nga poukare bo xamne lak nga poukare bo xamne lam yenal hu amuko musko am siwa kum kudul yow kenen kudul yow amul li nga am ndax ñaan gi la Cheikh Al Hadj Malick ñaanalon te li mu li bala Cheikh Al Hadj Malick di ñal li bi mahdari mansura sama mak Al Hadj Mansour fekke wonal koy tewe ak reey bi poukare li mom poukare fi la meuna yam tabarakallah seen digante ñom ñaar lu yemele won dañu andon ngir yalla soppane ngir yalla ci tabarakallah jëm ci yalla motax Cheikh Al Hadj Malick lepp lu mu yëkëti won ngir sopp gi mu sopp Cheikh Seyd Nour ak bayyi xel mamam ci da koy diisu ak Cheikh Seyd Nour lool Abdou Aziz Dabakh mako wax yushawiruhu fi kulli amrin yuriduhu min ad-din wa ad-dunya kama amara al-bar mu ne sama bayyi Cheikh Al Hadj Malick dafa daan diisu ak Cheikh Seyd Nour fi kulli amrin ci bepp leuf mu bëgg lepp lu mu bëgg rek mo bëgg jëf mo xam ci mbiru diini ji wala ci mbiru aduna daf koy diisu ak Cheikh Seyd Nour kama amara al-bar kum niko yalla digale ndax yalla dafa digale ci al-qur'anul karim wax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam wa shawirhum fil amri sahaba yi nek ak yow ngay and ak ñom bo jele dara bala nga def dara bala nga jël decision wa shawirhum fil amri ci mbir yi diso sak conseil muy lu reuy lo xamne tabarakallah yalla delno ci alquran tag ci sahaba yi mu wax ni fele ci suratu shura mune wa amruhum shura bainahum mune sahaba yaronte bi so len xamul mo ñi nga xamne bokku na ci seen jikko wa amruhum shura bainahum lepp luñu jël mo xam ci diine wala ci aduna dañ ko diiso seen biir soko jëlé motax nak cheikh al hadj malick jëfé gi mu jëfé alquran motax lepp lu mu yé cheikh sunu radhiyallahu anhu cheikh dem na ba soxna bu ñëk bu cheikh sayyid nuru dom moy taw cheikh al hadj malick radhiyallahu anhu tokna hadjatu khadijatu si cheikh al hadj malick moko ko may ginaaw ba cheikh sayyid nuru radhiyallahu anhu ñëwé fa la ci tiwa won ci 1904
1904 yakar na fa la ñew wala 1914 mu ñew 1914 la fa ñew 1914 la ñew ci waawon 1915 yalla def sey dox digënté mak taawu cheikh alhadji malik muy sohna khadija si radiyallahu anha muy digënté bo xamné jéggine doyo danaka nekatul légui digënté ni dëkk talibem nekatul légui nit xarit dang waye sen ñaari dérét yi dafa joko aw dérét yi dafa joko ba mu nekk cheikh kër cheikh alhadji malik ak kër cheikh seydou wala kër cheikh cheikh oumar fouti bi ñaari kër mbokk mo fa juddo nonu amna solo su ko défé awa badji défé na né ma jéxal lolo tax cheikh seydou nour ba cheikh alhadji malik wuyu jé boromam 1922 radiyallahu anhu juillet 17 juillet amon né yéné déllu fa lé ci mali ndax fofu la ci sanu wayé tabarakallah ngir ndinkané biko cheikh seydou cheikh alhadji malik joxone na jappo ak njabot mu takaliko ak ñom bu aduna jeex motax tabarakallah bu mu ge dem njabot gi fateliko mu ne dematul motax mu ñew fi ci dakar waye dafa nemon delu mali ndax cheikh alhadji malik bokon na ci limu len wax dafa jëlone seen loxo ñom ñep njabot gi ak cheikh seydou nur boole ko mu ne ma ngi len di denk ngeen jappo ngeen baña wuté sama ginaaw tabarakallah donc nekatul ni dek talibem waye benn deret la benn keur la benn nit la xamna inshallah ci ñu tombe bi ci wara top moy ba'du manaqibihi moy bok na ci ëpp solo mu cheikh seydou ay jikko xam nga nit ay karama ken mënu ko min ko roy waye doomu adama ñu mënu roy ci mom moy ay jikko newon na la sank cheikh seydou fa may ba may tambalé fess na ci xam xam sharia fess na ci xam xam xaqiqa waye fess na ci xam xam batine waye yit fess na ci jafet jikko yu rafet yoy mom lañu wara jangat tabarakallah roy ko ngir nouvelle génération bi xamni tabaraka war nañu am fuñu wara tek sen tank te roñu fenen fo xamne fudul ci rew tabaraka bismir rahim abtadi masiyat ibn ahmadi al muntaqa al mumjadi bahr al sakha wal rafam ndaysan bismir rahim abtadi مرثية ابن أحمدي تعال المنتقى الممجد بحر السخاء والرفاء فتبارك الله قصير بي شيرين بابكر دي واي فيرنا لا سي تيم ليما واخ سانغ باماي تامبالي شيرين سيم بابكر سي سي نبور جي لا بوك نداخ موم مي موكو واي سي منتقى رضي الله داف كو مرثيه tabarakallah seigne babakar mi ngir ku ko xamul duud way kat sample bo xamne da fay jang way yi mokal ko way waye da fay jang way yi mokal ko way te yit mën na bind ay way te yit bind na ay way yu bari amna yo xamne wolofal la waye amna xamne ci arab la di ci arab la momoko bind ci cheikh muntaga limu wax muni bismillahir rahim abtadi marthiyat ibn ahmadi muni mangi tambali bismi bi jarak majrur la ci lugha al arabiyya ken du tambali ci jarak majrur bo gis amna fumu aju fimu aju mo ci fi'lu bi ci grammaire da nga nan abtadi ma ngi tambali man seigne babakar kasse bismir rahim ci turu yalla bi nga xamne moy ki yeureum jam ñi te seigne babakar tabarakallah xol waxu bismir rahman te bu ko waxon wasnu bi dina bax xol bis waxul bismillah bu ko waxon dina bax waye bismir rahim la wax lutax rahim rahim yalla subhanahu wa ta'ala yawmal qiyam melo yu mu am yep daf koy tek côté melawum rahim bi lay melo fofu fi ci aduna rahman la dafa yeureum julit yeureum kudul julit yeureum ku baax kudul baax waye yawmal qiyam yalla rahim lay nek du yeureum kep kudul ku baax du lay yeureum kep kudul ku julit lay yeureum motax comme da fay ñaanal cheikh muntaga di def ci mom marsiya muni abtadi ma ngi tambali bismir rahim ci tu yalla mi nga xamne mom moy yeur melakanu rahim ëlëk yowmal qiyam marsiyatan ahmadi mune maangi tambali marsiyati di way ibnu ahmad moy doomu ahmad mu cheikh muntaga marsiya ci lugha al arab moy way ko xamne dafa faddu hommage dafa am luñu tuddé taqriz ci literature arab taqriz moy yaangi defal hommage ko xamne mo ngi dund day am leg leg ci téré yi nga bindu téré livre ba nopi jox ko benen borom xam xam mu xol ko bu nopp def ci takriz def ci hommage lolou kuy dund lañ koy defal ku dem ba wuyju borom genn aduna liñu marsiya lañ koy defal mo sax serigne babakar ne waxul takriz waye ma ngi def marsiyata di joy ibnu ahmad moy doomu ahmad muntaqa cheikh oumar fouti al muntaqa al mumajjadi bahr al safar mune bo xamul ibnu ahmad moy kan moy al muntaqa al muntaqa ci ñaari maana yi al muntaqa moy ku tuddu muntaqa waye al muntaqa ki yalla tan la mom ci yaru muntaqa
al mumajjadi moy ku yalla teddal bahri sakhawar dafa moy geejju tab cher mu ndega aduna bi yep luko way re do re tabam bi bo ñewon tay keureum suba tel gi da ngay fekk neew ji doore yi def rang ni amna ño xamne bam tabarakallah bam wuy ci borom at yi yep amna ño xamne mo yor sen dépasse teyit xamulen xamuñu fuñu joge wa dañu ñew ye rang fofu bu ci ono defé awaradam ba nopi ku ne mu jox la li nga li la yalla jox nga dem lolu suba bu nek la tabarakallah ci keur cheru muntaka mu ne cheru muntaka bako xamul ma nglay xamali qad kana nekkon mom cheru muntaka fi'lu madi la nasikh la nekkon mom cheru muntaka shaykhan ab serigne kamilan bu mat serigne way du serigne hu ya hu ya amilan wa amila li ci upp solo moy aliman wa amilan xam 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 la waye ku jeffe xam xamam la serigne babakar xam nga ni xam te jeffe wo ñak xam moko gëna oyof yalla fi yowmal qiyamati cheikh umar fouti mamam radiyallahu anhu point bi ci mbindam daf ci insister wax ci lu kenn waxul mune fashghilu bil ilmi thumma al amali cheikh umar moko wax la naf'a fi ilmin bila amali li anna khayra an nas alimun amal bi ilmihi wa ghayru hadha anhu mil mune innal ladhi amila alima duna al amali sharru ibadi amal wa la ta'tazili mune cheikh mune fashghilu bil ilmi bay len sen xal yen ndaw ñi wala yen julit ñep ci wut xam xam te ngeen jëfé xam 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 len ni xam xam bu ñu jëfé wul amul jëriñ mu ne it xam len ni ku gën ci aduna ba mu daj moy bu xam xam bo xamne dafa jëme xam xamam waye xam len ku gëna yees ci aduna bi ba mu daj moy borom xam xam bu jëwul ci aduna ci xam xam xamam ndax wax nañ ni yowmal qiyam bala yalla subhanahu wa ta'ala illa ñi xamul won waye borom xam xam yi xam te jëfewu ñu lay ñëk laaj te ñu ëpp ci safara lañ jëm yalla yalla bool ci ñoom yalla mu ci na cheikh muntaka mom alim la waye amil la kal al wara wa hamila lillahi bari in nazam bahrul ulum qad mada narda bima allah qada wa nahnu fi tihi al fada fi al layl al yadi dhulum ya fawda man ahabba ya sa'd man ata'a فلتشهدوا بانه قد كان فخرا للامم شير منتغا كلل ولا حاملا تبارك الله موم شيرنو نيكول نيك في وون نيك في وون نيكي في غير ميرو بوبام واي جامو يالا سيني لوكو انديل مو يانوكو موم شير منتغا رضي الله مو تي ظاهر اك تي باطن مو ني قد كان فخرا للامم موم شير منتغا نيكو نا بوكاري نيل ني مبولم نيسيون واي ناسيون واي بحر علمين geju xam xam kat mada weyna ndax cheikh muntaka jangale na lu upp juroom fukki at fi ci kërëm gi ba semaine bu muy wuy ji boromam jangale na dars waaw jangale moy tabarakallah mo koy dundal dunna 14 ans waye semaine bu muy ci dundam jangale na xam xam amna solo kana bahran kamiran xamna na amna benen kilifa bu nek ci bu wor dugu ci liñ way bala muy dugu soxna wa xamna ne waxtan bi mom comme niñ koy faral di waxe deglu bi day gëna neex sax ah question yi waa du ñak donc sax tag wax ji dañ ko d'accord bala nga égal ñëwaat sa micro su ko défé lay ñëw xol micro bi seigne modou téwul waxtaan bi wallahi nak nit ko xamantene dimension wessu won na sax sénégal wessu na afrique way dimension nationale la mon ndaysan jere jeuf dj if amane ci nañu mbekt bu baax baax ci oustaz ci xam xam bi nga xamni genn nako fel nako ci seydou nourou waye dama japp ni seydou nourou tour wi da ko wuy wuy ci nax buma joomul nour moy leer te fimu jaar yep ci rew mi jaar ko ci bir adina fu ci nek mu sakku fa xam xam juroom fukki at ngati go wut xam xam ba fel fess del laq ay ngeureum ci ñala doon jangal kenn ku ci nek wax ci yow te ngeureum dañuy wax ni ñaas la bo demé ba neexatu la ñaasu kanam nga bëgg ko dindi ni ñaas gi daal la bëgg mu deñ mënatu la deñ boba gom lay doon day yok gërem nak bu xat ci yow waxtu ne day yok kon seydou nourou
leer gog nga xamni mu ngi doon sakku ci walu keuru diine yoyu ba yalla may ko nga xamni fi leni tay ji ñun ndaw ñi meunes la ci jangé lo xamni kon xam xam ba legi meunes na ko jang kon xam xam du wess manam ma lima gëna japp ci cheikh seydou nek setu sunu mam cheikh mafoutou tall ben rek doyon na téla woté tok di wo ay talibé waye dafa jël té ko feulé dem sakku ci xam xam départé ci mali digé mauritanie ak sénégal bogué ci waawon ba ci dakaru ndjay nga jël lepp ñu yaakaane fa la yam nga tégal ko feulé né batay doyul di gëna sakku xam xam té nek satou cheikh mal foutu tal lolu may yalla la hein lolu may yalla kon moy na way leer judduna leer demna leer judduna c'était le 12 février 1864 bobé la ci mat la disparité dans les grottes de Bandiagara ni ko serigne bi waxé kon soxna abou féké né la c'est bon pour awa hein d'accord ay ci awa vas-y wa go dugu fa ngeen ñew ci tan wom yep mu constré ko ci li nga xamné modi sakku xam xam ba taxna rew mu né danaka dem na fa ngir rek dalina outil li nga xamné modi xam xam waye tamit jël tan wom ci fo mu dem rek di waccé bopam keur kilifa diiné bu mu dem waccé bopam ngir rek mën fa jëlé dara té nit nak lo doonul talibem do doon serignam yaakarna lolu tamit doon na ci lu ko gëna forger mais man damay bëgg rek mu ñew fi ma koy lajé moy dañuy faral dit ge suñu kilifa diine yu bari yi fi nekkon sen jëflantek ñi nga xamne ñoo di politiciens yi amon nañ taxaway bu mak ci li nga xamne modi walum politique ba taxna sax rew mi su doom yeungu buñu daan faral di genn di wax rek da fay am numu lu bari lu muy andi ba xam nak mëflantek ñi nga xamne ñoo di politiciens yi ak it sax Touba bi nan la taxawé won nak ñom numu jëflantek na ci lolu nga jëm ci jëmane Cheikh Seydou radiyallahu anhu bo déggé grand marabu moy mom la Touba bi tuddé won grand marabu occidental français bu dégg grand marabu rek lettre buñu bind grand marabu soxlo ngay wax fa la jëm Cheikh Seydou la won ndax ni jëflante bi ni mu yémé won tabarakallah Touba bi ku ko joxon cër lañ lool firndé bi koy bi ci gëna lèr moy radiyallahu anhu ma ngi netali nañu ci lu wor général de Gaulle ba muy joxé indépendance Sénégal daf ko Cheikh Seydou Nour lako parrainé li Alhadji Reiss Dabakh moko wax bam koy wax tabarakallah Cheikh Seydou mi Cheikh Seydou al imam imamu keur gi imamu hadra bi neena fekke na Alhadji Reiss Dabakh diko wax waaw ndax Cheikh Seydou amna waxna la sank borom la sarana jamono yu muy fenc ci aduna dafa tombé Touba bi duggu af bi yep wala sonal afrique yep ni Touba bi sonalé won afrique tabarakallah mom bokon na ci xam xam yi mu jang xam xamu not Touba Touba bu lu nuyé bu nuyo Touba lu mu wax dang koy def lamay nako amul sax wax yalla mo nako lool ba mbir yi démé négociation yi ba mu démé ba bari mom Cheikh Seydou Nour and ak kilifa diiné yu bari ci rew mi wax nañ ni bay ñess fekké na lool tabarakallah Serigne Mbacké gayna Farma fekké na lool ak ñeneen ñoom Serigne Farma ak ñu bari radiyallahu anhu ajma'in mu ngi fay ne ci ñoom bañu dewe bañu ñewé tok Cheikh Seydou Nour jox général de Gaulle loxo mu nuyu ko da nga dama bëgg nga may Sénégal indépendance général de Gaulle ne ko may na len té tégg nako ci sa loxo yu la ko inshallah li mu am ay sédé yu bari li danaka lu Alhadji Abdes Dabakh wax na li Cheikh Seydou Nour al imam tala bu duggé ci ligne bi inshallah mom dina ko firndel mom fekké na wax joj li nak danaka Cheikh Seydou Nour comme nim ko waxé sank ñu bari xamnañ ko waye ñu bari réré nañ ko li ñu bari ci xamuñu ko waye kilifa yi fekké won jamono yoy xamnañ ko tabarakallah ah tabarakallah Cheikh Seydou naka non nit so xol gem ak Senghor président Senghor bi nekkon fi Senghor baye la ko jappé won président Senghor baye la jappé won Cheikh Seydou Nour waaw histoire bu gudd xewon na ci sen jëflante li taxone ñu xamanté ba xamna bu Cheikh Seydou ñëwé inshallah xeyna mu dugg ci mom moy gëna mëna yaatal loolu waye histoire bu gudd mo taxone tabarakallah Cheikh ki Alhadji Seydou Nour radiyallahu anhu défense mu am xew xam bu amone bamu gisé fek Senghor ñu xamanté bam wax Senghor na del ci fi Sénégal bu délo sé fi bamu né Senghor na nga ñibisi Senghor né ñib amul lumay def Sénégal ndax sama baye déné sama baye jamaay dem mu né ko ñëwul Sénégal bo ñëwé ma nek sa baye nek sa yaay Senghor du musta jël lén lumay dako diis ak Cheikh Seydou sa jël lén
motax wax nañu ni ba cheno seed wuy je borom senghor ni senegal ñenti pono la won man may ben pono bi cheno seed nour ben pono serigne fallu ben pono serigne babakar ci ben pono legi nak ñetti pono yu buñu garé man ben pono bi kess munuma dox motax bu cheno seed nour wuy je boromam yagul dara 5 demi-finale bay nguur ki 81 Cheikh Seydou Nour mo ngi gën wuy ci borom 80 wa 81 c'est ngor demi chaîne baye nguur ndax limu nimu melone ak Cheikh Seydou Nour lolu mo top Cheikh Seydou Nour ba bamu wuy je boromam Cheikh Muntaga Tall radiyallahu anhu neena bok na ci ñima ñëk wo téléphone Seyd Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu bobu mo ngi dekk waye mu joy daldi ñew waye mo wo présence wax leen nañu wax Senghor ni bayam Cheikh Seydou Nour wuy na borom wuy ci borom ba senghor degge xabar bobu lepp li nekkone activité yi mu amone ci beccëg bu mu arrêté ko mu sol dalam dem ci Seydou Nour fofu ci plateau kër gañu fi balé ci sétam mu ngi fa bo mu démé egg tabarakallah ci le défé décret signé jox Cheikh Muntaga souf si nek ci cornice mo ci Juma Cheikh Omar nek mu nekkone dañu dañ fofu Cheikh Seydou Nour ñëk maison jeune la won wayé fi ngay xamé goor yalla yi kenn xamul mu seen mbir Cheikh Seydou Nour Moussa Rombo fofu jamono bobu mu ngi nek maison des jeunes mu laaj ni mu andalon fi fi mom fan la gay ne ko maison des jeunes la moy keuru ndawñi kale suka bi ngundo keuru ñi mu ne de fi du keuru ndawñi way keuru magñi la way bobu jotagul soufsi ci mu ndaga jotagi kenn xamul ndax ci fi lañ ko wara denc way mu ne fi du keuru magñi way keuru ndawñi way keuru magñi la ci la ci ba muy je borom ci la senghor president senghor bindi décret joko soufsi fata barakallah ci mu ndaga ñew denc ko fofu ba tay ji Cheikh Muntaga radhiyallahu anhu bu mu wuyé borom ñu dencaat ko fofu mu nekk fofu ci côté wayjuram Cheikh Seydou Nour radhiyallahu anhu tay Juma Umar yeen bi fa lañ ko tabax liko waral lon moy Cheikh Seydou joxon na Cheikh Muntaga ndig ne ko fexel nga tabaxal Cheikh Omar Juma fi ci rew dekk bi Cheikh Muntaga ne ko papa nan lay tabaxé Juma fi ci Dakar Dakar dafa xat fa la amé espace bobu mu ne ko tabaxal xam way tabaxal bu mu démé ba mu wuyé borom tabarakallah Cheikh Omar jox ko souf ci ñu denc goor gi Cheikh Seydou Nour mu gis ni espace bi juma na fi mu ne nek li les goor gi dan juñu ci la tek premier pierre bi ñu tek juma ji moy Juma Cheikh Omar ji nga gis mu taxaw fi tabarakallah yi yep mu donon li Cheikh Seydou gison li mu xamone bala mu fi joge Cheikh Seydou Cheikh Muntaga radhiyallahu anhu relève bi tabarakallah lepp lu nekkon bir ba tay ji mu egg ci suñu Serigne Khadimul Hadar Umar Cheikh Madani radhiyallahu anhu mu yobbu liggey bi tabarakallah mu mengok jamono ba tabarak yalla may ko ci lu raw ndortam ñu ngi ñaanal yalla yalla yagal taxaway bi mu yag def ay innovation yo xamni mag ñi ñu ngi ci won tabarakallah contane nañu télé mom li ñu wax rek temps la té li ñu bëgg waxtane yépp ci kilifa yi loyul ci 2 heures de temps hein waye ñu fek dañu tour de table bi su ko défé digënté Cheikh Seydou Nour ak këru kilifa diina yépp ci Sénégal comme nim ko waxé sax juñu nako bi senghor di wax ben pene bi moy fallu ben bi moy mom benen bi mom moy Serigne Babacar Sy donc ça veut dire photo biñu gis kérok ñom ñep ben lañu ñul dem baye sama dafa woné Sénégal bop la rek ben bop la té mbokku dem na sa ba mbokku juddu fa té ñom ñep bok fo dem di ko fekk Cheikh Seydou Nour di nga fekk tuddu Cheikh wala nga fekk tuddu Seydou wala fekk tuddu Serigne Fall donc lolou moy wone ne Sénégal ben la bu fekke Tidiane am nga lo bëgg yok ci waxtan bi parce que bu gën nañ wax deug yalla dem ba fajar waaw damay ben question rek bi Alhadji Seydou Nour yalla daf ko mayon comme nu ko xet fu mënon note Touba fu mënon note Touba bu la joxe loxo rek note na la comme nim ko waxe bu gaay taxé fi les jamono bobu di réclamer indépendance Sénégal premier référendum 1858 bobu di dégol bu fi ñew di né wuy ou non Alhadji Seydou Nour dafa taxaw né Senghor jox ñu suñu indé non dégol jox ñu suñu indépendance janamo jamono bobu nga xamné nitu yalla yalla daf ko may Alhadji Seydou Nour dafa nékkon benen dimension spirituelle mën nañ ci fanan mais dimension politique parce que stratégie politique islamique la won mom ci na Seydou Nour tal yalla daf ko mayon lool dama ben question la am rek bi may laaj serigne bi yow mën nga sonte question yi ci kër gi nga bok mom ben question bi may laaj dama laaj serigne bi ben question la kay laaj question ban relation deug mo bolé won ci na Seydou Nour tal ak ñi ñu mu massel jamono parce que dafa am lo xamni massel jamono
bonna baña bok xalat deug la mais yalla fane bolé won ko xalat la mo len bolé won uzus lolou lu yombu tontu la cherno ahmed tidiane ndax dañu déggone wax ya wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraq tabarakallah so gisé leg wouté yi faral di am yu bari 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 li tax déggo munatul am moy bakkan bu ci bakkan duggé rek déggo du ga am waye buñu wouté ci ay texte luñu wutalé du bari mag ñi sénégal tabarakallah yalla na leen yalla fay yalla na yalla yërem leen ñoo ñëpp yok seen lèr dañu déggoon waxu yalla wa ta'an wala tafarraqu yalla subhanahu wa ta'ala dafa jakkalok julit ñëpp digël leen ñi jitu won ak ñu mujj ak ñun ñi ñëpp duggu nañ ci wa tasimu moy leen bi hablillahi ci buumu yalla bi jami'an yeen ñëpp wala tafarraqu te bu leen takaliko lolu tawhid la bu mu ne ngoy leen ñëpp ci buumu yalla ji tabarakallah comme limuy wax daf ko deug mu tek ci wala tafarraqu bu len takaliko tabarakallah magni tabarakallah deug lolu ci alquran ak sunna lañ doon dundu tabarakallah ñu jël lolu def ko muy sen base motax ku ne fa nga nek sa morom nga fa nekalum yonnati bi sallallahu alayhi wasallam fedel ni al muslimu lil muslimu kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da julit ak julit dañu mel wala melni ben mir mir bo xamne dafa am ay brique yu bari ben brique bu nek ya tey sa morom xam nga mir bu brik bu ne taxawone côté tabarakallah xamna mir du am deug la bu amé dina am tour yu bari waye mir dafa taxaw brik bu ne japp sa morom non la yenenbi sallalahu alayhi wasallam wax ni julli non lañ wara mel suñu mag sénégal yi tabarakallah lolou mo len bolé won ñu xamni diiné ji ben la yalla subhanahu wa ta'ala ben la alquran wax ni wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun li ben xet la yeen ñepp ben ngeen man sama sen borom man kenn la don wuti amatu ñom ñep ñu teunku ci boom bobu nek ci siratul mustaqim motax fu way nek nekal sa morom te yit fu kenn ku wote ci ñom ñep dañu wuyu ngir taxawul islam way du taxaw seen bakkan way du dara li mo taxone mag ñi tabarakallah yalla boole len muy ñi top seen ginaaw diko donante ñi di dem di ñenen di don ñi di dem ñenen di don ba tay ji ñi nek fi tabarakallah donu lolu gis ngeen ci rok ba rew mi xawé yeungu tuti fan yele njabotu keuru diine yep da nañu fi ci grand mosquée bu Dakar ci institut bi ñom ñep ñu boole seen kaddu way bañu boole seen kaddu wax yalla neena yonentile la ñaan population sénégal sénégal yep dafa dal deug la boom bi mom mo boole won seen mami tabarakallah mo leen boole ba tay ji motax nak ñom ñep ben lañ fa tabarakallah jamono nak mën na changer waye ciosan li du changer mu ñom ñep ben yeen lañ am moy na diine l'islam bi waye ñu aré diine l'islam yi moy turuq soufiyé yi nga xamné moy sammu pass passu doomu adama nga xamne di nga jaamu yalla comme niko yalla beugé tabarakallah lor mo bolé mag muntaga jibi kelli contane nañu vraiment waxtan bi doyul hein waye comme nima ko waxé du ñak ci bir wér yi di ñew inshallah rabbi ñégali waxtan bi parce que mënul ñak lég lég ñu xol ben ci bisi rek su ko défé ñu ñew waxtané mag ñi parce que def ci am solo contane nañu lol tay plateau bi han yow ak serigne baye xamna yene jeexal après inshallah ñu tagato ñu baye serigne muntaga han jibi keli su ko defé tabarakallah tagato baye ñu ngi dem DTV tabarakallah danaka liñu paré won dafa xaj rek jeexago deug la waaw jikko ci cheikh seydou yaangi fofu ñu waron ko xam roy ko surtout ci ni mu nekkon kuy jaamu yalla tabarakallah est ce que mën nga ñu may ci jikko rek comme ñu jeexalé ko jikko yi bari na lol tabarakallah yi may ñëkke moy fegu gi cheikh seydou Cheikh Seydou dana wax ni bu fekke musna lek ben deureum bu jube ci tuba wala ci nguur ëlëk yowmal qiyamati yalla nama yalla mbugale ma gagne nuyok yenenbi sallallahu alayhi wasallam est-ce que ak niñu soppé yenenbi sallallahu alayhi wasallam ñom buñu démé ba wax li ndax dañu fegg motax Cheikh Seydou nur ak limuy mëna dimbali jaamu yalla yi limuy financer waye ben nguur bu joge ci nguur wala tuba musul ñew ci mom han tabarakallah mu jëfëndiko ko defena degna gor suñu mbokk yi muridi di wax seigne touba radhiyallahu anhu bindu na ci lool waylun liman ila nasara mala likay yanal al mala ila akhirah way tabarakallah mbugal ñel kep ko xamne da nga jeng jëm ci touba bi ngir am alal motax ci ngay xamene ñom gor yalla yep ñom masé won kent ci ñom musta nek leeremu touba kent ci ñom musna lek deeremu yefere kent ci ñom aussi musta lek deeremu bu joge ci nguur cheikh seydou radhiyallahu anhu ku mënon jaamu yalla la dara dara mën ko dok ci jaamu yalla waxtu yu julli juroom lepp ci mbolo la ko julli di wazifa ci mbolo motax bo andek serigne do ko gis mu julle ak ñew ci mbolo
bu ngeen di wadifa wala def sen wawra do ko gis yow yow dal tabarakallah li ngeen sek rek moy assalamu alaykum malik khalatal sa bok fa tabarakallah serigne dang koy nek ci sa comportement ak ci sa jëf bala ci sa kaddu motax ci serigne radiyallahu anhu giiru dundam mustafat ben waxtu ci mbolo la wax mo faat waxtu de way ci mbolo musko bay cheikh muntaga neena ben aljuma moko musuma raw moy aljuma bi mu wuyé borom fekk fi moy aljuma bi mu wuyé borom 116 ans tabarakallah musta 116 ans aljuma bi mu wuyé borom ci subatel ay 8 heures yoy ci wuyé borom bo fekké ben gor waxon ko zunnun muné kam bata layla munajati rabbihi wa a'da'uhu sudul fi adruqut kam bara kam barina lol bata laylam lu cheno seydou radhiyallahu anhu fanan goudi fi munajati rabbi ngir deenté ci boromum fanan goudi jeex di jamu yalla bobu jamana yoy nonam yi nga xamne ñogi jëf jëf yu bon yi bobu ñogi nelaw cheno seydou nur bokkanu cheno seydou ko munun muñ la munun muñ la ben gor mouride sene nar waxon na ci mom tahammal talaza minhum qadiman wa sudtahum wa mithluka qad yasud tahammalta muñ nga ay lor tahammalta alaza muñ nga ay lor ci mbollem bindef yalla ku ñew lor la da ngay muñ lolu tambali ko bu yag ba tay ji waye wa misluka ku melni yow yow cheikh nour ci muñ ku melni yow ci mbax kat yasudu dina nek sang motax mu nek sang motax sayyidi abindel wax joji ne sayyid ibn nour man ba nour wal huda hamuri adal khalqi fi sirri wal jahli moy sayyidun nour man ba nour mom moy balwaru leer yi waye mom moy balwayu njub waye hamulu adal khalqi hamul satul mubalagha mom dafa dekk ci muñal mbindew yalla yi kep ko ñew ci mom indi ci mom lor wala to mom da fay muñ waaw fi sirri wal jali ci lu neub ak ci lu feñ mom cheikh sen radhiyallahu anhu ku woyofon la wacce bopam mbokk mi wax nako sank mi wax ci ben isri xamna ma ut dajje fofu tabe gaangi fi mbax gaangi fi yep waye tabarakallah xajatu ben bis ben tagatu yoonte bi sallallahu alayhi wasallam musna ñew ci kërëm fekk bobu mo ngi waxtaan waxtaan ak mbolom tabarakallah mu ndé waxtan waxtan bu mu sori waji dugg rek commencé di tag yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne waji xaaral bo cheikh muntaga moko jotali cheikh muntaga jappewul bopam doomu cheikh seydou way talibem lako japp mom non dotali cheikh seydou donc liggéeyal bu mu ne waji xaaral waji dadi danaka dafa yakamti wallahi allahu a'lam waye genn na kër gi dem cheikh no yegul lolu cheikh dadi continue di waxtan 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 bu nopi mu ne anaki don tag yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne dem na mu ne ha ñu ne ko dem na mune cheikh muntaga demal nga wëral ma waji nga mu ñew cheikh muntaga dem wër ci mbéd dakar yi wër yu bari ñew ne cheikh man de gisuma waji mune gisoko mune kay ñu and dem wër ko ñu genn ke duggu auto ñom ñaar ñu and di wër ci mbéd dakar yi ñuy dox ñuy dox ñuy dox ci mbéd dakar yi ba dajé go muy dox cheikh seydou ne ko tax arrêté wo ko ne ko duggal ci auto bi ñu dem kër ga mu yab waji tagat yoonentou sallallahu alayhi wasallam mu ñew bu indi ko ba kër ga mu and ak mom ci bir neek mom cheikh seydou nour ak cheikh muntaga tal ak ki tagoneti mu tejj bi mom cheikh mu simirem teud ci souf mu ne waji yegal sama kaw nga tag est ce ndax man kenn du tagoneti malay dox lahi waji xawa ragal ndax la ilaha illa ndax ndax hayba bi ak maqama bi ni mu tol cheikh seydou nour ko ko xam ak jamono waji xawa ragal mu ne ko yegal la wax lahi waji xawa ragal mu e bo waji yeg mu ne tagoneti bu heure bu le neex so deme ba son nga wacc nga dem waji yeg ci kaw di tagoneti bi sallallahu alayhi wasallam bo neex mag ñi xam nañu turam man mako indi wul fi wala ku mo xam waxon fi ñu bari dinañ ko xam mu tagga yoonte bi bo eeram jot cheikh seydou nour mu wacc cheikh seydou nour solirem jël xaliss bu bare bare ak teranga yu bari jox ko ko ne ko demal kon kon waji jot na yeg ci kaw yeg na ci yeg ci kaw ñame ko yeg ndax cheikh seydou nour dafa wax yeg ci fo nga yeg ken du mo parce ken du tagga yoonte bi sallallahu alayhi wasallam man malay tagga nga genn sama kër demé non waji yeg ci kaw tagga yoonte bi sallallahu alayhi wasallam e borom jabon tabe gi mu ngi non yenen yaangi non yu bare bare ken mën ta tuddu deug la waxtan non la mo cheikh seydou nour kon borom jabon ben karama bu gatt xam xam baangi fi cheikh seydou nour ko amone xam xam la amone ay talif yu bari talif na ci fannu bi ñu wax usulul fiqh usulul fiqh ñi jang dara xam nañ ko ñu bari sax pour nga egg fu dafa laaj temps jang ko waye mom jang nako bu maîtriser ko tabarakallah ba def ci bind tere bi mu ngi tuddu yatul multamis wa jazwatul muqtabis bin benen tere bi ñu wax nasihatul ikhwani fi ibtihi akhir zaman tere bi mu ngi tuddu moy ma ngi laaye bir julit ñi ci imam nek imam ci muju jamono waaw bin benen tere bu ñu wax nasihatul ikhwani fi hadha az-zaman al-fasid fi ma yad'i ahlu akhir az-zaman moy ma ngi laye bir julit ñi jamono ji yakku ci li nga ne wa akhir az-zaman ñu ngi koy wote
ñu bari ñu ngi woté fi ci turu diiné fekk li ñu woté du ñub cheikh seydou nour naka non it bin ayena rasail yenen ay discours yu bare bare naka non it ben téré bu ñu wax kitabun nushi wal irshad li kulli fard min al afrad cheikh seydou bin nako waye ma jéxalé karamam bi karamat yi bari na lool waye ben bi di ngeen mako may inshallah cheikh seydou liko tambalé 1937 ba 1957 togul ci tukki ay tukki lek mu ngi tukki ci aduna bi yépp ci rew yu bari tukki na tabarakallah ci afrique ci rew yu bari lol ba ci bir tukki amna fanwéri médaille ak ñent yo xamné ay kilifa ci aduna bi ñoko ko takkal fanwéri médaille lolou mu ngi ci musée cheikh alhaji oumar fi njabar ñong xamnañ ko ñong ko dent yi ay président ko ko jox yi ay ministre ak yi ay préfet ak yi ay kuné lepp li ëpp nak ci li muy dox lolou moy da fay am ko xamné problème bu am ci dëkk même bu ñuy ay julit mu dem tabarakallah and ak kenn lay andal wala soxla wu sax ben délégation bu bari waye day dem muy def bokku na li ci liko dimbali ci lool cheikh muntaga neena cheikh seydou dan wax 19 langue minimum ni té polyglotte donc fukki langue ak juroom ñent dan nak wax gën ga neew polyglotte def ci donu mamam cheikh oumar fouti non la mel mom tamit langue yi mu maîtriser kenn xamul lu mu toll ci tukki yi mu dan tukki ben bis dafa tukki dekk bi ñu wax togo togo jamono yoy mu ngi tudon haute volta waaw bañu amé bop centre tour bi def ko togo amone ben xew xew bu fa amone ben problème bu reuy tabarakallah mu dem fa ngir defar digënté yi mu démé wo len kurel yi dañ né ñu amone problème waji wad len war ba convaincre len du ñay julit waye bamu len convaincre mu wo len ci l'islam ko ni ko yenenbi sallallahu alayhi wasallam dañ défé khulafa al arba mu len wo ci l'islam yalla defal ko tawfiq ñom ñepp ñu wuyu dugu ci l'islam tout bañu toubé am kenn ci kilifa yi dëkk bi ko xamné nekkul ci diiné l'islam waye ci kilifa ci diiné gëma nekkon la won fi ra nga xaw ko japp ci ni wa dëkkam ni ñu toubé and ak cheikh seydou duggu ci l'islam mu daldi waxu ñew ci cheikh seydou nour daldi mer mu ne seydou da ñun ñogi ñaari ak gisunu taw ci suñu dëkk bi su fekké ni ngay woti dëgg la ci islam bi ngay woté na nga fexé ñu am taw mo gën cheikh seydou nour ñaan yalla waxon na la sank dafa am garantie lepp lu mu ñaan yalla yalla da koy nangu yalla nangu mu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala gaay duggal leen seeni bagage wax leen kep ku nekkon ci all bi te mu dëkk ci dëkk bi na fexé ñibisi tax tana taw bam waxé lolu bala ñu tass asman ci commencé xiin bañu fa joggé asman ci taw di taw muy taw juroom ñetti jour taw asman ci taw guddek beccëk bu gaay dem ba jaaxalé ñew tabarakallah ñew ci mom ñaanat ko ñaan ko ne mu ne tabarakallah commencé na yakku bu gon nañ taw di waye commencé na yakku cheikh seydou ñaanal yalla taw bi arrêté motax alhadji abdaiz daba juñju lolu ci tukke mi mu daan def ak ni mu doon baxale digënté julit ñi mu ne wa daydanuhum ikhmadu nari adawatin qad ittaqadat bal wara habba al hibru wa tahsibuhu idh jaa sahban wa'ilin khatiban idha mal amru daqa bihi sadru mu ne wa daydanuhu cheikh seydou nour baxam adam moy fay safara fu safara takke ci aduna bi mu sol ay tankam dem fay ko médiateur de la wa médiateur la mune habadha eske akarafet al hibru bi borom xam xam mune way bu ñewé da ngay yakane sahban wa'il ban wa'il ben way bu mënono wax la ci arabiy mu dem ba ku mëna wax ci aduna ñu ne la yow sahban wa'il mune cheikh seydou bu taxawé di war da ngay yakane sahban wa'il mele mo ñewat fa tabarakallah kon muy yu am solo lol na dañu danalé fofu di sante mbolém mbokk yi nga xamné ñoo andal ak ñun ci émission bi ak mbokk ñoon plateau bi ku ne ci sa tour ak tant di sante suñu mbokk di suñu xarit lol bu yagg tabarakallah moy serigne babakar kasse mi bañu dal xamanté danaka amna ay at yu bare bare tabarakallah waye mu changer mu don ko oyof man limuy def du tay lañu xamanté waye tabarakallah ak lu mu japp japp ko wowe da def sacrifice ngir sam ko le reñu ndax mom dekul dakar thiès la dekk wa thiès la joge ñew ba fi and ak mbokk yi muy andal tabarakallah ñu ngi sante tabarakallah suñu serigne suñu ay wayjur di suñu lepp moy tabarakallah keur cheikh alhaji oumar radiyallahu anhu ci confiance bi nga xamne mom lañu am ci ñun ba yabal ñu ci fi ak ñu liñu xébu xébu ñom ñoñu gëna xam seen mam fouf seen mam ñun xam ci ñom ben pep wa ñom ñoñu gëna max wana wax kan moy seen mam amna ñu ci njabot gi ño xamni ñoñu gëna xam ci seen mam amna ñu ay talibé yo xamni mo ñoñu gëna xam seen mam waye confiance bi
tabarak ak doylo jël ñi yebal ñu fi ak suñu xébu xébu li ñu xébu xébu tabarak allah ñi wax ni lu ci bax ci seen yittele ñom seen bax ak seen ñaan motax mu melni yi ci njumti nak tabarak allah nga xamni ci ñun la ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla nangul ñuko lepp li ñu fi wax ci njub yalla yalla nangul ñuko may ñu jëfëndiko li ñu wax ci ay njumti yalla yalla jëgal ci barké wëru koor ci barké yëne tibbi sallallahu alayhi wasallam ci barké cheikhou tidiane ci barké cheikh alhaji umar fouti ci barké cheikhou sayyid radhiyallahu anhu ci barké mbollem lu cheikh alhaji umar amar am ñu ngi ñaan yalla ci lolu yalla def ko kon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin jerejef cierno muntaga jibi kelli jerejef seigne mom loy tagato waxti wi dab nañu waaw beg nañu ci waxtan wi xana ñu sant ko gëreem ko nak sayyidina nuru mom keman la ma ngi deg ci seigne babakar ci mohammedul mansour muy netti kira sayyidina nuru dan nako def nak da ko fekke ci makineegam bobu tuddu amit ndjay suma djumul da ñew ci mom bu ko laaje dara mu yekati ci jaar bi wa genn fofu jox ko neena seigne may neena bi mu joge rek neena dama yekati ci jaar bi ko fekku ma fa dara wa bi mu ñewat tok neena keneen ñew laajat ko mu yekati lu nek fi ne seigne nuru ni ko xana da ngi ko yor xol ko mu ne ko ndaysan ak wax yam ko ci wax ndaysan ha mu ne ko pos yalla la waaw waaw ndaysan duma si lek duma si nan dama kay joxe re miskini ñoko mom wallahi kon yalla nuko yalla fayal waxtan wi mu don waxtan wo xamni ak ngeegal lay don ci ñun nax lolu mu def defal ko tag kat yonenti bi kon ñi tag yonenti bi on na fexé ba xamar sen bop waaw tayit fiñu koy defé ñom ñu joxat tir bu baax ñi tag yonenti bi nax dara gëntu for tag yenen tiba ali salatu wassalam lolou moy wacc sa bop nak ku tolli sayyidou nour daraja jima am famu tollu nga and ak sa do bi dakar ngir ko nga ni ko mayma gisato ko ba ban pe laaj lu ko war ba gis ko dug ak mom ci neek simiko ni ko taxawal ci sama kaw tag yenen tibi lolou kenn musuko gis kenn musuko te lu gëna reey lolou amul motax leg leg nga dem ci jotay gis ndaysan kuy tag yenen tibi ñu am façon buñ koy defé wala nitu aduna bu fa nek bo xamni jakkalo non ak mom koku di tag yenen tibi ngir am lu ni bëgg ci koko ngar ke lamuy wax ñu lenako lolu nan ko sétat te xamni fi ne ni tabarakallah le son bi le son bu am solo le son la bo xam jangale la ñu ngi lay sant di la gëreum di nuyu cheikh omar kan mo nga tuddu tan denk ko soxna asi mu serigne mustafa mu serigne cheikh medi tidiane muy sunu xarit du ko bax muy ko xamni day wëndelu ci adina di tuubal ay nit ndaysan di yaatal tariha cheikh ñu ziar ko ndokel ku baax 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 waye ziar njabot cheikh fouti yu tal yeb nuyu serigne ahmadou touré ci mariste di sante di gërem ñep serigne ahmadou tidiane ñi ngi amane mbekté bu baax di ñaan koor gi mu ngi jeex danaka jeex na fi ne doyna war nak bu nu soñon du jeex legi rek fa nu tok ndaysan ñu ngi nan cey xam nga koor gi bu xasse jeex mom walu ndekke ak añak lu ci ne nga bëkk ko li jënti te yef yi ben mëni lay doon waye dal dem gi mi dem yalla na doon ngeerum ci ñun yalla nangul lu koor gi ci dara yeen ci bi soxna wu ñu ngi lay nuyu wat bu baax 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 di jeef di la sant di la gëreum di wax ni tabarakallah tay se sañ se mom ma sha Allah tay dal li mom xawma lan la way dal sañ se bi mom rafen ñett addu bi lay xaar sunu way mom sañ xaar mom neena ñett bi lay xaar sañ xaar lo mom neena mom jaar mom ñett bi dana ko yënn inshallah rabbi inshallah contane nañu nañu lool ay ci soxna wa wa DJ Yves mang lay nuyu waxtaan bi tay amatina solo comme sa su nek rek keur go dugg rek ñu wax fa lu am solo wax fa xam xam wax fa lo xamne ndaw yi mën nañ ci jàngé surtout ci jiko dañ né am nañ ay roy kay yo xamne yo nek fi suñu réew mi jaru ñuy jéggaani di dem fenen di fa roy jaru ñuy jéggaani di dem fenen di fa outil référence ndax li nga xamne mom lañu am ci walum diiné ci walum xam xam ak ci walum aduna parce que dañu bolé won li nga xamné mo di diiné bolé ko xam xam bolé ko jëfino aduna kon tay ji ni ñun am nañ lool lepp kon nañ ko wara gëna mëna sam waye dañu ko wara gëna xamal xamal ko nak dañ koy tassaré fep moy diko waxtané ci jotaay yu melni waye diko jëm rek ko duggal ci li nga xamné mo di cursus scolaire bi jangal ko ndaw ñi su def ko ci ndaw ñi ba nga xamné dañ koy maggé ba nga xamné buñu maggé dañuy mëna
jëfé ni ni mel li nga xamné mom la suñu mami doon doxé ci non amat mbekté rek ci bokko yow plateau bi ci dir encore gi ni mu nekkon nak mbekté diko di ci contana say su nek di bok ak yow plateau ak señ modou tay nak pina rek dal di ñew felu ñu di ni señ bi ak xam xam bi nga xam indi nako fi ndokkel rek rew senegal ak koor gi nga xamne niko señ modou waxe rek wer ga gi taggo nek nak wer go xamne weru mbecte la won wer wo xamne profito nañ ci jaam ci yalla bu baax te di ñaan rek lepp lo xamne wor nañ ko wala jaam nañ ci suñu borom rek mu fay ñuko multiplier ñuko comme ni lañ wéru promotion la waye nak bala ma daane rek di remercier wa VIP design nga xamne ñom mo koor gi yob ngeen nañ ma ci sen ay sañse say mo way joxe numéro rek ak ñom mo ku leen bëgg wo rek dang leen wo ci 77 876 39 35 ma ngi leen di remercier bu baax VIP design ñu fi ci Medina rue 11 ñom Fatou Fatima ñu ma ngi leen di remercier bu baax équipe bu xarañ lañ contanat ci yow di donc wa VIP design jere ngeen jëf ku ci dem fofu ci Medina ci li nga xamantene sañsel nako awa badji ci diura ñu and ci émission yi lënd bu jot manako fa nga ñew di bok ci plateau diko taral ndax yeen da ngeen taral plateau donc merci beaucoup awa badji tidiane contane na di fatali ya ko done émission bi merci bu mako bëgge def yow la ci ñëk xalaat nga nam lepp lo ci bëgg yeb dina la ko coordonnel bu mu baax di defé ko duñ ko bëgge donte temps bi sax doyul wi di tan bandirabe be njarama mënul ñak de wi tan bandirabe be njarama ay sabu ala ji seydou nuru cheikh oumar jabbi kay koy ngal tanum cheikh oumar al fouti wu ko dade mbay silman sire samba dembali moutar sire bu mu jank halwar ndessa dari no do wi cukagam bonani cagaragalam bonani mangam bonani wotidi wiidu fiutan kobe ko dum don ñandawo wirnato hayre banjagara wiibe cukag wiibe cagatagalam yillima ngam mi felli diini cena seydou nuru cheikh oumar non yabbi kay jabal tanum ko wali wa allah labdo teddino do aduno teddino do senegal teddino do leydele de eden jigi keden jangay mako heewi kon ala ji seydou nuru tal ko geej gasata ay gor wa gaynu ala seydou nuru tal gilay wilaya mum maktab mum daraju mum ala seydou nuru tal yalla suko mayon lu beure beure ben munako wax ken munul wax ala ji seydou nuru tal geej de ñu ngi ñaan yalla suñu bo yalla ñalla tassi barki yu bax ni di geureum vraiment ñima bokol plateau bi di geureum sama rak ji awo Yves c'est mon frère Cherno Montaga Seigneur Modou ñepp ñima bokal plateau bi tay contane nañu tay liñ fi jëlé rek xam xam lañ fi jëlé ñëriñ lañ fi jëlé parce que mag ñi duñu liggéey réew mi réew mi limay faral di né maniko réew mi nañ ko laax mu fat bu ko kenn ciéré réew duñ ko laax nañu laax réew mi mu fat bu ko kenn ciéré parce que mag ñi duñ fi liggéey lo xam ni du dé deug la bo né Cheikh Oumar nga wax Cheikh Modou Bamba ñepp ci Sénégal Sidé Lage Malick ñepp ngay wax parce que bopol la ken mënu ko xañ ñaar donc ñu ngi ñaan yalla suñu borom di nuyu suñu sëriñ di ko ziar khalif général de la famille Oumar Cheikh Mohamedou Bachir Montaga di ziar Cheikh Madani le serviteur de la famille Oumarienne Cheikh Cheikh Oumar Mohamedou Bachir le bienfaiteur de la famille Oumarienne ñepp Cheikh Macky Montaga le porte-parole nga xamni moma coordonner li yëpp amuñu fayam buñu amul lu upp na la leneen yalla fay da ngeen ko jox mais yalla leneen di baye nek ci rew mi wéru koor bi mi ngi taggo yalla may ñu fekke ko at yu bari yok sutur bi yok xewal yi yalla wéte ak ñu bax ñi defal leen lu bari parce que yu bax ñi ñu témini yalla seen barké law si ñun parce que rew mi jam rek mo fi wara sax yalla Yves rew jam rek la mo fi xaj sax waaw bu jamma musi rew kenn du julli jak bo ne ka lañu julli nodd kat bi nodd ka lañu julli jamm motax gis nañ fan yi li xew ci rew yi jamm motax Palestine ay Israel yalla fi jamm sax xam xam be fi lepp genn na fi vraiment Cheikh Mountaga a jaarama e mojere Allah ma a jaarama e tiddu nga ngal a jaarama nim sani kadi merci e gana ngal ma do am ni gondu da do Serigne Babacar betima Babacar kasse contane nañ trop ci way yenenbi sallallahu alayhi wasallam ak ñu ci def yëpp amuñu kenn ku dul rasulullah sallallahu alaihi wasallam mom rek mo fi ne li fi nek mom la wallahi waaw mom may garab ñepp moy garab ñepp moy garab bi moy garab dañ may ciar mom rek ci am rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo fi nek central mom rek mo fi nek garab ñepp sant na ñepp keur kilifa diin yëpp di len garam di len sant ay ci contane nañu jërëjëf tidiane merci beaucoup pinal lady ah émission bi
ñu koy xaraat contane ci yow merci beaucoup di kelli jerejeuf seigne modou mbou hein mom tam gis nga koor gi bañu tambalé ba tay émission yiñ fi def moko coordonné hein di wo invité yi del wax ñew len hein japp ci wax deug yalla suba inshallah xamna liñ bëgg wax dinañ ko wax suba ci plateau spécial bi hein gëreum ñi nga xamantene japp nañu ci liggéey bi yeb di gëreum sama technicien yi hein muy lamine ci réalisation bi papa ak ibrahima ci caméra yi ñom ousseynou mamour hein lay 1 ak lay 2 ak ñu nekk ci ginnaw isa ci lumière yi di len gëreum bu baaxa baax ci ni nga xamantene non ngeen jappé ci liggéey gi hein mon ami isa de padoa mang koy fay isa depuis padoa mang koy gëreum bu baaxa baax di contane ci ñepp nga xamantene wax deug yalla ñu ngi doon baye xel émission bi ci réseaux sociaux yi mo xam ci Facebook wala ci YouTube ñu ngi leen di gëreum bu baaxa baax serigne babacar kasse su ko defé ñu baye la yotam nga tagoto waaw ñu taala dama fek torop vraiment contane na torop ndax man sama serigne moy serigne babacar cheikh abdou aziz ndaysan mu koy wax ndjol foot manam keur cheikh al hadj malik dañu yag lol ak cheikh omar yag ak wa foot mom mu ngi jangé ci loñ ci cherno abdou qadir li cherno abdou qadir li daan na ñew ci dara ja di ma fa fek serigne bi diko dalal ci batimaaw cheikh al hadj abdou aziz bi mu tabax ndaysan mu fonk ko lol serigne bi bu cherno abdou qadir li ma saan ñew fofu lu sol dal ñun ñu fekke lol ndaysan kon nak keur cheikh al hadj malik ak foota dafa yag mo la sax cheikh omar mais foota rek ku melni cheikh al hadj abdou aziz nek khalif general de tidiane am sa dom beug mu tumu ranke nga yobbu ko ba foota mu jange fa alquran ba ñepp legi senegal ku ni ndjol foota sa xel dem ci dom cheikh abdou aziz lolou la ngi jaar fofu di nuyu wa dara jeep ndax ñu ngi dima setan sama gaay ñom mamoudou sek abbas ñom maget ja gaay yep rek ñu ngi fofu legi rek ñu moro fi appel bi rek ma ci plateau bi ndaysan tabarakallah waye nak di def beral ngeureum spécialement suñu oppé suñu xarit di suñu frère di tafsir hamidou welé nek nit ku bax man mi jogé na fi dem ba maroc fekk ko fa bima ko fekké rabat nang mu ma jënd lek nang mu ma def dara lepp moko don def ci mbaxam gogu fi ma tok yonne na ma ben message sank nima amel na la billet makka ci barke cheikh omar ndaysan ndaysan ma toga touti mune ma legi sax def na ko ñaar yak cerno jib cerno muntaga kelli yeen ñaar ñep amel na len billet makka ci barke cheikh omar ndaysan lool teranga bu tol non wallahi il faut ni defé te niyatul mu'min aw min amalihi lolo yonti bi wax yene julit même bu ko jeufagul yene bop sax mo do la jeuf deug la deug la kon nak ku mel non bu defé lu mel non wala mu yene ko sax wax ko kenn amul fayam cerno hamid ñu ngi lay ñaanal yalla yalla na la yalla teral ci barke cheikh omar mi tax nga def ko ndaysan amu ñu sa fay yalla na la yalla fay momit ku japp ci émission bi la ndaysan unta ga don woy mom tamit non la ma don woy ndaysan maneka nak ñun keur cheikh al hadj malik cheikh al hadj malik radiyallahu anhu doomu cheikh omar fouti dafa mësa ñew ci keur gi bu jigen cheikh al hadj malik wax ni nañ dajale reeru keur gu mag yeb ñu yobul ko soxna ci ñuniko munu ko lek munu ko wax muné xamna ni munu ko lek dama koy won ni cheikh omar toll ci man ndaysan man xam ni reeru keur gi yeb munu ko lek wallahi mais dama bëgg keur gi reer yi ñu fi tok yeb bu ci ken lek dara nañ jëb nañ yak reer yi ñu yobul ko doomu cheikh omar kon nak ñun keur cheikh al hadj malik day na ci fi deug la ci daraja cherno saïd nourou tal ñu ni khalif general de tidiane bi fi nek tay ji cherno saïd nourou moko jox wir lol doyna ci sekk dara wallahi doyna wallahi moko sekk dara doyna sekk kon nak ñu ngi contane bu baax di gëreum nak suñu soppé yépp mbolém groupe yi nga xamné ay soppé seigne babacar kassé lañ am nek ci diaspora bi ñu nek grèce ñi ñu ngi londres ñi ñu ngi canada ñi ñu ngi ba Dallas Texas sax ci états-unis ñepp rek bawu ñu kenn dañuy bañé cité ay tour ay ñu ngi ñaanal ñepp yalla yalla na len yalla def amin amin zahiran wa batinan tayit ñu ngi ñaan jotaay yi yalla bu muy gej amin ndax fu ñuy waxtane netu yalla yeurma na yalla dafa wallahi dafa way deug la te li seigne bi tejé legi moy wax ci senegal jam rek mo fi xej te buñ xolé ñi ñu xol ma ngi wax ñi legi ni len ki seigne fallu mbacke ki cherno saïd nourou tal ki seigne babacar sile ki gor gui peder job la ki mam isa lay la dom seigne nalima photo bi ñuy wone ni ni ndaysan li moy senegal wallahi deug la gor gui peder job mi ba tay ji
ay setam ñom ñoy jité juma grand zawiya sayyid al-hajj malik bi ci dakar ndaysan kon nak amuñu sen fay ma ngi nuyu de passage sama setam sama xarit señ babakar diop ndaysan babakar diop ma ngi nuyu bu baakha baax ak pedar frèream ziar na len ñom ñep ma ngi jéglu waat bu baakha baax contane nañu nuyu sama gaay yi ma andalat ma ngi ziarat baax ki sama ginnaw ño bok nday ak bay muy sama mak ño bok nday ak bay hajj malik ñang muy señ maysa hajj malik ñang amadou fall ma diké ak ñi nga xamni ñepp ziar na ñi contane na di ñëw suñu borom yalla nañ ko yagg téw señ modou amen li nga tejelu ama am solo la tagatu yonenti bi alhadj abdou aziz fofu lay daane la dafa wax ni ma shi'ta qul fi madhihi aw wasfihi madahuhu fallahu kafiru ajrihi lola alhadj abdou aziz lepp lu la neex yonent bi loko wax lu dul yalla la wala doomu yalla la rek waxugo ko gëddam lool rek ngay wax ñun lepp du yalla du doomu yalla waye bu dul loolu mënu loko wax lu upp dara jam alaahu taggatu yonent bi nak fallahu bur yalla dong kafilu ajrihi mo am pay yonent bi nga yëkëti milliard jox ko milliard bi ci yow la reuy waye limi defal yalla mo upp doole liñ ko jox deug la kon nak cierno saidu nur radhiyallahu anhu lool mu def firnde la ci ni kep kuy tag yonent bi ku xam sa bop war nga xal bop ku la xamulit war nga xam sa bop ndax ku toll ni cierno saidu nur and ak dom sumeku nga taxawal sama deun nga tag yonent xolol lol nim tok xolol lol xawma ndax pese ngeen affaire bi nim tok wallahi dimension bop tabarak dimension la ma sha Allah lol ken xamul nim tok dessa ko defé lol dal la don aïcha mu nga jéxal ak ay ñu zikkar waaw aïcha bok aïcha ya umaro futi yo ya umaro futi yo ya umaro cheikh umar ya umaro futi Cheikh Umar Tall ya Umaro ya Umaro futi yo ya Umaro ya Umaro futi yo ya Umaro ya Umaro futi ya Moy Umaro futi ya Umaro ya Umaro futi ya Umaro moy umaro ya umara futi ya umaro ya umaro futi ya umaro ya umaro futi ya umaro Nabi Umar ya Umar ya Futi ya Umar ya Umar Futi ya Umar ya Futi
Ramadan deug deug wéru koor gi jokko len ak Verine de Dakar spécial traiteur.